salaam sama gars yi ñu ngi nuyu ñëpp di leen ziar di leen dalal ak jàmm ci suñu émission Sportcast 221 waaw tey moom waxtaanu làmb la ñu war a wax dinañ waxaal ci yeneen sport yi mercato football bi xam nga même Coupe d'Afrique bi basket féminine commencé na Sénégal joué na ci 2 matchs dañ ko wax après mais kii li ñu war a gën a waxtaanee nag mooy làmb ji quoi ndax instant bi waaw ñoo ngi waajal ci combat bu rëy combat boo xam ne man gëm naa ne man dina définir histoire làmb parce que expérience la contre jeunesse émergente voilà muy Eumeu Sène ak Franc waaw mais bala ñu see ñëw ñu présenter suñuy kii rek suñuy expert waaw comme ñi fi faral di nekk rek ñoom 13 ñoom CJ ñi ngi fi xam nga tey ñi ngi ànd ak Lo TV ñu ngi lay ziar. Frère ñu ngi leen delloo ziar di leen bëggee di wax ni ñëwaat nañ ci ëttu làmb. voilà ak Issa Diop nga xam ne yàgg nañ ko invité ci émission bi ñu ngi lay ziar yooyu. maa ngi delloo ziar bu baax a baax di ziar gaa yëpp xam nga di am bëgg si dellu si waat ci émission làmb bi quoi incha allah. waa ak Moustapha Sarr ñu koy naan Yalmin moom dinañu rejoindre ci kanam tuuti incha allah. waa su ko defee ñu daal di commencer rek li ñu njëkk a bëgg a waxtaanee mooy face à face entre Eumeu Sène ak Franc bi nga xam ne amoon na bërki démb. waa xam naa ñu njëkk a commencer ci Lo rek comme que Lo mooy suñu ndaanaanu làmb ji. Lo yow noo gisee face à face bi ak yan njàngat nga si jëlee. waaw face à face bi moom ni ma gisee mooy boo xoolee face à face bu mujj bi ñu def nii ñoom ñaar. Franc am na lu mu gagné ci Eumeu Sène ci face à face mujj bi te face à face boobu moo ëpp importance ci làmb ji. yi si toppoon boo gisee Eumeu Sène muy diriger ki nga xamante ni mooy Franky ci li nga xamante ni mooy wàllu wax mais keroog Franky daa bàyyi ba face à face waa jeex mu dugal balle perdue donte balle perdue bi mu dugal baaxul kenn rafetlu ko muy wàllu ethnie mais boo xoolee laal na Eumeu Sène parce que Eumeu Sène bëgg a leeral te moom li mu si jublu woon mooy pour mu énerver ki nga xamante ni mooy Eumeu Sène mais ñu ngi jëm ci combat bu doy waar dimanche mooy dañ nekk ñaari mbër yoo xamante ni dañuy bëre seen bëre xaw na juwoo waaye am na loo xamante ni dañ koo bokk. donc mooy ay mbëru mbapat lañ ñoom ñaar kii il était champion d'Afrique ànd ak ñoom Yaxya Diop Yékini ak ñoom Moustapha Gueye Torobeha donc kii nekk champion CEDEAO mosut a dégg champion d'Afrique mais jël na li nga xamante ni mooy CEDEAO mooy Afrique bi nga xamante ni dañoo boole seen doole. waaye bu ñëwee ci cadre làmb ñoom ñaar ci dimanche bii ñu jëm nii bu arbitre sifflé ba yàbbi sifflé bi man li ma xalaat ci làmb ji mooy ñaari option la Eumeu Sène am mooy soit que Eumeu Sène day xeex ak Franc. mais Eumeu Sène nan la war a xeex ak Franc moo ëpp importance mooy Eumeu Sène warul dóor laawu hasard parce que Franc bis boo laawee te laaw bi dalul Franc mooy agsi na te Franc dafa gaaw te bu agsee da lay takk ci ndigg daal di lay beene Franc loolu lay bëre wala bu bërewul loolu da lay fàq pour jéem la wër ndomba donc Eumeu Sène il faut mu bàyyi xel loolu parce que Franc ak Eumeu Sène ñooy am li dalee ci jumbax jëm ci suuf moom la ñuy bëre comme ñoom Ada Fass ak Liss Ndiago ba pare Eumeu Sène nag teg ci moom tamit day bëre fi nga xamante ni mooy kaw da lay dëbb naax Franc aussi bu la dëbbee naax da nga koy abal parce que Franc su la dëbbee naax mooy ñàkk nga bu la dëbbee naax da ngay gis da lay fàq nga dem moom la def ki nga xamante ni mooy Ama Baldé day fàq nga dem pour mu mën a jëli ji tànk bi daanaan la ci côté boobu. Franc aussi nga def très attention ci dem song ji ki nga xamante ni mooy Eumeu Sène parce que Eumeu Sène boo koy song bu la gisee day dóor li nga xam ne mooy kuwam te kuu bi bu ko luppewul Franc mën na daanu dóor mu daanu mën na am ci combat bi. ñu ne Eumeu Sène dóor na Franc mu daanu Eumeu Sène saa su ubbee gardam parce que Eumeu Sène dafa tàmm ubbi gardam bu ko ubbee bu moytul mën na dajeeg remise parce que loolu la ko Modou Lo def bi muy songu si daa ubbi garde gi Modou Lo dóor ko remise mu wàcc Franc aussi dafa yor remise bu bon boo xam ne moom la dóor Tyson 2 moom la dóor ki nga xamante ni mooy Ama Baldé ba lamb Ama Baldé yàqu kon donc na Eumeu Sène def très attention ci lamb ji mu jëm dimanche Franc aussi def très attention Eumeu Sène bañ a bëree personne bañ a bëree li nga xam ne mooy jukko mooy ñëw ne Franc tey dama ko war a corriger dama war a xeex ak moom déedéet xeex bi da nga ko war a teg ci yoon mooy da nga war a xaar booy bi xool ko buy jóg nga dóor ko remise bi taxawaat pour Franc mer nga vider ki nga xamante ni mooy Franc parce que combat bi Eumeu Sène jëm expérience moo koy may Eumeu Sène parce que Franc xale bu am doole la tey boo gisee Franc bi muy bàkku noonu ba weq 16 bi nga xool Franc dëgg da ngay xam ne kii xale la boo xamante ni dafa naqaree maîtriser ci géew ku am doole la donc dina doon combat bu doy waar dimanche incha allah ba nga laaj ma leneen. voilà bon man moom ni ma ko jàngatee mooy gis nga pour man Eumeu Sène benn chance la am pour daan Franc parce que man gëm naa ne Franc mooy favori xëy na loolu dina indi controverse et cetera mais man gëm naa ne Franc mooy favori ndax Franc moo gën a féetee xale moo ëpp doole
waaye Franc benn affaire lañ mësul gis ci moom mooy xeex benn affaire kese lañ mësul gis ci moom mooy xeex donc Eumeu Sène pour man su bëggee daan Franc il faut mu xeex ak moom maanaam moom mooy commencé xeex bi cokkaas ko commencé xeex bi ñu xool ba xam Franc mën na xeex ba wala mënul xeex parce que Franc ba léegi kenn ci làmb ji mënulaa wax ba xam Franc mën na xeex wala mënul xeex parce que moom combat yi mu bëree yëpp 30 secondes lay def ak waa ji daan ko dalay takk mu daan la fat donc man gëm naa ne foofu la Eumeu Sène mën a jaar après nag wax yi face à face yi moom ay waxu mbër la rek xam nga mbër yi moom xam nañ ni muy demee waaye moom stratégie moom pour man gëm naa ne moom Eumeu Sène foofu la mën a jaaree Franc quoi juste pour tester ko rek parce que yow koo xam ne yow mësul xeex il faut nga xeex ak moom ñu xool ba xam mën na xeex wala mënul xeex après nag Eumeu Sène mbër la Franc mbër la Eumeu Sène mën na bëre mën na xeex Franc mën na bëre mënul xeex mu xamaguñ ko waaye nag gëm naa ne foofu la mën a jaar quoi voilà yéen loo leen xalaat Issa yow noo gisee combat bi. waaw man de combat bi genre dama si am ñaari jàngat déjà bu delloo ci face à face yi nga seetaan surtout bu mujj bi nga xamante ne après ça rédivision bi laa mujjee seetaan parce que disponible woon pour mën ko suivre man li ma si jàngat mooy que ni maanaam si cadre mental Eumeu Sène moo gën a baax le mental ci jamono bi ñu ci dernier face à face ci man li ma jàngat quoi ci seen i wax parce que boo xoolee Franc genre daa topp wax lu ba dugal boppam ci nga xamante ne si man jàpp naa ne jumte yu bëri la quoi te boo xoolee Eumeu Sène moo ko gën a genre moo ko gën a baax mental ci jamono bi xaw ma nag lan la quoi mais man loolu laa jàngat déjà benn bi des mooy que ni dañoo nekk ñaari mbër yoo xamante ni si ni maanaam am na lu ñu bokk am na aussi lu nga xamante ni si bokkul ci quoi parce que sànq maa lay dégg léegi nga ne Franc maanaam musul xeex mais bul wax loolu Franc nekk na mbër bu nga xamante ni si day bëre day xeex li nga xam ne day bëre day xeex Franc combat mi bëre yëpp mbër yi ñëw indil ko xeex Franc dawul xeex bi daa ñëw fekk leen ci xeex bi juum loolu leen jàpp leen daan leen donc. xeexu ñooñu xeexu Eumeu Sène bokkul de. waaw dañu ma pare yow xeexu Eumeu Sène du xeex bu assuré Eumeu Sène laaw lay dóor te laaw yi muy dóor benn bu dalul bu nekk rek Franc mi ci kawam déjà loolu erreur la. Eumeu nag moo gën a ñëw xeex parce que Eumeu combat mi yëpp daa ñëw xeex combat mi yëpp xeex lay débuté def li muy def contre Tapha Tine boo xoolee topp bu xeex bi moom moo ko ñàkk loo làmb. contre Sa Thiès daa ñëw xeexal Sa Thiès juumloo comme ñoom ñoo bokk ni ñuy xeexee parce que ñoo ñëpp laaw la ñuy dóor mu nax Sa Thiès laaw mu jéem fexe ba taf ko si ndigg mais Franc du mbër bu neex a takk si ndigg loolu foog ñu comprendre parce que ni dayoom tool la. donc Eumeu Sène ku koy diggal ci làmb ji Eumeu Sène day ñëw xeex loolu mënul ñàkk te man gëm naa ni man li ma gëm mooy Eumeu Sène day ñëw xeexal Franc juumloo ko te Franc bi ma gis nii dafa diis xaw ma nag ba xam ci nekk nag ak sa analyse. mais man dama gis Franc bu diis bu nga xamante ne Eumeu Sène mën na ko manœuvrer juumloo ko mu tam kàdda man loolu laa gis mais te gars yi dañuy juum naan làmb ji bu yàggee Franc moom avantage man gisuma loolu Eumeu Sène combat mi bëre yu yàgg yëpp à part contre Modou Lô daf ci génn. mais est-ce que Eumeu Sène endurance bi mu amoon jamono yooyu mi ngi koy am ba léegi. mais Eumeu Sène du mag yooyu de du mag boo nga xamante ne maanaam dañ naan mag bii nii maanaam amul doole déedéet. loolu bu ko kenn analyser quoi Franc moo gën a nekk xale malgré mais nag Eumeu Sène du mag bu nga xamante ni dafa bàyyi ba xool loolu moom Eumeu Sène musul ñëw si làmb indiwul forme musul am donte mag la nag mais musul ñëw si làmb te indiwul forme loolu dafa gars yi bàyyi xel te ñàkkul doole te Franc ëpp ko doole ñaari yoon mën na ëpp doole nag parce que moo gën a nekk xale mais ëpp ko doole ñaari yoon foofu gars yi juum. xama keroog épisode bi passé. Moustapha Sarr mi ngi ko doon wax ci Balla Gaye mu ne gis nga nit ñi dañoo xool Balla Gaye indiwul forme ñu ne problème mu forme la mu ne gis nga du problème mu forme parce que képp ku entraîné ak âge boo mënti am soo entraîné entraînement bu sérieux mën ngaa indi forme mais soo demee ba yenn âge yi maanaam sa dooley baatin sa dooley biir moo lay bàyyi maanaam endurance bi nga doon am wala maanaam. dooley biir bi nga doon am bi nga nekkee xale même su fekkee am nga forme ba léegi de am nga doole ba léegi de mais endurance beeg dooley biir bi moo lay kii quoi moo lay yàqal parce que sa âge moo ko dul attanati quoi. non loolu am gis naa ne ba léegi tamit loolu mën naa nekk. ne Balla Gaye bokkul parce que xam nga Balla Gaye ñun ñëpp xam nañ carrière am maanaam lan moo tax ñuy difficulté mooy maanaam ba muy bëre Yékini li mu jëloon te bokk woon ci moom moo indi problème bi yëpp mais Balla Gaye bu continué woon jëlul dara.
ak force naturelle bi mu amoon entraînement bi mu amoon kon heure bi Balla Gaye ba léegi day compétir comme ni mu doon di compétir rek donc loolu ñu ñëpp xam nañ ko donc loolu bokkul nag ak Eumeu Sène te Eumeu Sène moom ak Balla Gaye kon donc moom bu yoree forme bi nii Balla Gaye yorul forme bi ça veut dire que ni ça veut dire Balla Gaye lee moo ko yàqal la mais Balla Gaye du yenn mag yi quoi maanaam dari problème physique moom moo ko dab mais du yenn mag yi par rapport ak ay Modou Lo ay nu mu tuddati ay Eumeu Sène non donc man leen li nga xamante ni gars yu bëri dañ ciy jiw te keroog Eumeu Sène wax na ko ci face à face mais ñu bëri bàyyiwoon ci xel mooy que ni Franc ñi mu bëreel amul ko ci ub lamb te loolu foog gars yi bàyyi ko xel ñi Franc daan amul ko ci ub lamb. waaw mais moom ñim bëreel rek la mën a daana ñim bëreel rek la mën a daan man dama bëgg wax ni expérience su Eumeu Sène bokkul ak expérience su Franc. waaw te Franc juumagul ci lamb te jàpp na ni moo mën ci lamb te loolu erreur la ndax regret bi ko loolu dalee kon Sa Thiès dafa ñëw ñàkk lamb ji te loolu moom moo ko ñàkkloo parce que gëmoon état boobu rek jàppoon na ni lamb ji moom moo ci mën ñoom ñëpp ku ci jàpp dalay foowee fu mu toog wax ko ba nit ñi commencé naan kii dafa yëg boppam mais xoolal ba mu dajee Sa Thiès da ko juum loolu daan ko te combat bi nag man ragalal naa ci Franc loolu bu ñëw jàpp ne moo mën Eumeu Sène moo ko ëpp doole. waaw Issa yaa xam lamb waaye. ñëw bëre xam nga Reug ak Franc bokkul parce que Reug benn mooy xaamu terminé fii nii quoi xam nga jox gars yi benn mooy bu mu jàpp ne Ama Baldé ak Eumeu Sène benn lañ bokkuñu dara Ama Baldé moo gën a neex a daan ci mbër yi. Ama Baldé maanaam tey jii mbër bu ñëw attaqué Ama Baldé day ñàkk. Ama Baldé ñetti defet la am de Ama Baldé bëriwul defet de. mais bëriwul combat su la jàppee. bëriwul combat Ama Baldé bëriwul combat de loolu tamit foog nga sóoraale ko Ama Baldé ay caaf ñoo ëpp Ama Baldé ay combat loolu lu ko war a mooy Ama Baldé day toog lu bëri du bëri. donc loolu moom tamit foog gars yi da xam ko Ama Baldé boo xoolee Ama Baldé ay combat am bëriwul fi bëri bu nga xam ne gis nañ fi ay technique amul combat am yëpp demal xool day ñëw ëpp mbër mi doole jaay ko sañ-sañ daan ko. pour man moom vraiment jox kii yàlla na yooyu kenn ni maanaam que ni maanaam Franc ñi mu bëree ñu ko Eumeu Sène dafa naqaree bëri. sànq yaa ngi naan li daloon Reug mën naa dal Franc mais gawuma ko parce que xam nga Reug ak Franc bokk nañ ñoo bokk jamono ñoo bokk classe waaye ñoom seen mentalité yi bokkul xam nga Reug moom sañ-sañ lay bëree. Reug sañ-sañ lépp lu mu am si làmb ji sañ-sañ ko may te Franc moo gën a technique la Reug moo ko gën a teey yaa ngi dégg Reug moom moo mën Franc ndax daan na ko fi ay yoon yu dul jeex ci bopp. kan moo gën a technique Reug. non Franc moo gën a technique Reug. non yow xanaa kii ngay seetaan bëre Guinée Bissau wala bëre. Franc kaay ma wax la maanaam Reug sañ-sañ lay bëree moom am na technique mais moom. non Reug technique am dafa ànd ak sañ-sañ. mais waaw dafa ànd ak xel mu dal la ànd. loolu moo nekk différence Franc da nga may déglu ma la Franc bëreem dafa assuré. Franc lu assuré lay bëre mais Franc ay clem si bëre bëriwul mais tëllewul bëre parce que Franc doo laal tànkam tànk Franc boo ko laalee da lay siy daat Franc bu amee sa loxo da lay fàq nga ñëw bu la balee bal sol naax da lay fàq tamit pour nga romb mu dem wër la ndomba Franc bi stop mooy bu ko neexee da lay fàq aussi pour dem jëli sa tànk jël tànk bi pour plaquer la donc moom xeetu bëre boobu la yor. Reug nag xeetu bëre yëpp dajale na ko da koy bëre Reug da nga koy wër ndomba Reug sax taxul nga daan Reug kon Reug mooy xalifa généralu Franc waaw dama lay wax rek mais na Franc bàyyi xel ni Eumeu Sène vocalam yooyu génn Eumeu Sène du nit kuy fen contact na ak Reug plus de 7 fois daan ki nga xam ne mooy Reug te Reug moom moo jaaxaloon ki nga xam ne mooy Émile François Gomis moo tax man la Franc na bàyyi xel Eumeu Sène man xam naa ne Franc moo ne ci yoonu lamb normalement ci lamb moo war a daan dimanche ki nga xam ne mooy Eumeu Sène mais nañ def très attention ci sëtu Samba Xoyaan dafa grave Eumeu Sène il est très dangereux neexul maîtriser ci géew wasalaam. loo man weddi ma li nga wax de man maa gën a dàkku man Reug mooy sama mbër Reug moo man Franc fuuf mais dama la ne su nekkoon Franc contre Sa Thiès erreur bi Reug def ba 4 appui Franc du ko dal. loolu laa lay wax. Franc dafa teey si boppam Franc si boppam moo teey ba noppi moom day étudier adversaire am Reug day ñëw maa la mën dama lay daan yaa ngi dégg Franc da lay étudier. yaa ngi dégg da lay étudier xam fi mu lay jaar
am na yow ni nga ko waxee ñetti clé la am ñeenti clé mais moom dafa xam ni muy approché adversaire am loolu mooy différence ñoom ñaar moo tax ma ne la donte Reug Reug moo mën Franc su nekkoon Franc contre Sa Thiès erreur bi Franc Reug-Reug def ba 4 appui Franc du ko def man xam naa man Reug-Reug mooy sama mbër Reug-Reug mooy sama mbër. muy mën a wax ba wax la ko mooy Amadou Mbër mu ñuy ko wax loolu moom man nga baal ma de maa ngi jégalu de si dagg bi mais Big Mo li ngay wax moom bo xaw ma ci d'accord noonu mais daa am benn question bëggoon a laaj loolu quoi Issa sa li nga fi wax moom am na solo trop li nga fi wax sànq ci wàllum kii Sa Thiès ak Reug-Reug sa waaju mais loo bëggoon naa laaj tamit yow maanaam keroog ci face à face bi gis nañ fi Franc bi mu bàkkoo ba noppi maanaam ñu mu doon nooyee quoi da doon def fatigue pour jëlaat xam nga loolu est-ce que naru kaa indil problème ci biir combat bi maanaam cardio bi ak endurance bi. waaye Franc forme bi baaxul waaye. Franc mu yor war ko indi. daa diis kenn sax. war ko indi. Eumeu Sène doo bëre moom di indi poids boobu noonu gis caadul. non c'est vrai que moom genre. xaw na tey ci biir combat bi tey na mais xatar bu muy àndal. Franc daa gis Tapha Tine moo tax mu ne xaar ma. non xam nga la moo tax ma wax parce que loo wax na ko parce que xam naa déggoo leen ko Franc 2 temps lay bëree. da lay tàpp ci kaw mais moom lépp boo xoolee làmbam yëpp yi muy jeexalee suuf la koy jeexalee. moom Franc noonu lay bëree bu la tàppee ci kaw Ama noonu la ko def da ko tàpp ci kaw jeexal làmb ci suuf moom 2 temps lay bëree te Eumeu yor na bëre boo xam ne ay dugg ak génn la yor moo tax ma ne Franc combat. Eumeu Sène maanaam man fu may tiitalee Eumeu Sène mooy Eumeu Sène xam naa ni jàmbaar la Eumeu Sène am na doole mais Franc ci suñu toll ci doole nekk ndaw. man loolu rek laay tiit mais bu doon ñoom ñaar ñoo tolloo même doole yi dañ ne tey tolloo nañ Eumeu Sène am na doole ji Franc am maanaam ma ne la Eumeu Sène day daan ki nga xam ne mooy Franc assuré la ko parce que Eumeu Sène xeetu bëre bu ñuul la yor xam-xam bu ñuul ci biir bëre mooy Eumeu Sène mën na wecci Franc mën na jàngal ki nga xam ne mooy Franc bëre wasalaam. man personnellement li ma ci wax mooy que te dégguma ko mooy que Franc mooy que Eumeu li mu mën a def pour gagner combat bi mooy li bërekat di mel rek. ay Balla Gaye ak ñu mën doon ñoom li ñuy indi foog nga yàq ko ba pare boo yàqee ñoom li ñuy indi après nga soog a indi yow li nga bëgg a indi parce que man jàpp naa ne ci li Franc di njëkk a indi bis bu ko Eumeu yàqee man jàpp naa ne foofu Franc dina commencer am ay jafe-jafe parce que gis nga mbër saa yu dévier forum mbër saa yu dévier forum saa yu commencer indi ay points d'interrogation kooku mi ngi ci ay jafe-jafe. te man je me dis que daa am lu ma mës a dégg am ko mës a wax lu très important gars yi ñu ngi wax doole mais technique day éliminer force te man jàpp naa ne Eumeu amul problème pour bëreeg genre ponkal yi mel ni Franc parce que boobu bëri na fekk Bombardier. d'accord nga Franc moo ko ëpp doole d'accord nga loolu. waa Issa tontu na la foofu man déjà je me dis que ëpp doole nit boo ko ëppul doole ñaar doon ëppoo ko doole. taman gis nga bëreeg Eumeu Sène jàpp ne yaa ko ëpp doole taxul nga daan ko te Eumeu jàpp naa ne mënee na trop ci poids lourd Eumeu jàpp naa ne mënee na trop bu baax sax ci poids lourd parce que façon bëre comme li loo wax rek façon bëre bi Eumeu yor dafa raar mais quant à Eumeu mu toog naan ma ëpp doole Franc ñaari yoon loolu du dëgg. parce que li ma la waxoon bëri passé ci Balla Gaye rek maanaam ci baatin maanaam amul ak maanaam loo gudd carrière saa muscle day sonn bu dul dara muscle day sonn moo tax ma jàpp ne combat bii nii daal man daal li ma ci xam ba xam mooy Eumeu Sène mooy Modou li nga wax ci début bi rek bu arbitre bi sifflé na dem yàq li Franc bëgg a def ba pare. non day xeex. voilà. man jàpp naa ne Franc bokk na ci mbër yoo xam ne fekk yaa ngi koy bàyyi ak seen xel muy bëre xel mu dal fekk yaa ngi koy bàyyi mu xel mu dal fii ba. mais gis nga li Issa wax sànq ne maanaam Franc daana ko fi mbër bu ñuy coow gis nga Franc su bëggee jàll niveau il faut mu xeex ak Eumeu Sène. xeex ak Eumeu Sène mooy test bi soo xeexee ak Eumeu Sène même suñ ko daanee sax même suñ daanee Franc su fekkee moom tenir na tête ak Eumeu Sène ci xeex bi. lu mu bëgg am si làmb ji dina ko am.
te mbër des fois face à face da lay xeex moom Modou xeex moom loolu mënul ñàkk quoi. déedéet Issa Fra ñëpp jéem a xeex ak moom mais Fra moo leen ko dul may Fra ñëpp. Eumeu Sène bis bu jàngee Eumeu Sène bi combat bi bis bu ci tëjee gardam dina dóor Fra mu daanu Eumeu Sène. problème mooy est-ce que Eumeu Sène tamit dina tëj garde gi parce que bu ko ubbee Fra mën na ko dóor remise te remise boobu day yàq làmb wala. day yàq làmb très bien. man xam ne làmb ji xeex moo ko mën a indi leneen non xeex moom xeex dinañ ko def moom mais xeex ci biir xeex balaa bu ñu deful attention kenn day dóor moroom mu wàcc. parce que Eumeu Sène boo koy song si bu la gisee da lay dóor looloo dal Sa Thiès da lay dóor laawam boobu te laaw bi bu dee dal na la sa làmb day yàqu te bu dalee Franc man maa la wax Franc day daan. waaw loolu daal la bëgg a laaj. waaw day jeg Franc bu ay suuf day ñëw jege mbër xeex lay taxaw. am na ko bëgg a laajte rek. loolu man daal la bëgg a laaj. waa si ñëw. Franc tàmm nañ gis ne maanaam moom combat yëpp boo xoolee. comme ni ma la ko waxee sànq day tàpp ci kaw mais léppam ci suuf lay jeexee moom ñoom Sokk ak ñoom Ama ak yeneen gars yi mbëri yëpp. comprendre nga même Eumeu Sène tàmm naa di gis moom tamit presque genre bëre yooyu la am. est-ce que Franc poids am bii mu yor nii naru ko sonal bis bu ñu eggee bëre suuf. est-ce que maanaam li daloon Ama Baldé comme li daloon Ama Baldé ak kii. Ama Baldé ak nu mu tëddee. voilà. Ama Baldé ak Modou Lo maanaam le fait que rapidité foofu nga gëmoon ne dana fay. waaw gis naa yow li ngay wax moo tax ma xam ne yaa ngi liir Franc parce que Franc boo xoolee indi na doole Franc mais problème bi mooy indiwul cardio. parce que Franc boo xoolee ci volume bi mu jël li daloon Modou Lo contre Siteu da koo dal maanaam Franc instant yi indiwul cardio bu doy parce que bi mu bàkkoo ba dem toog ngi apart lu yàgg par rapport ak Eumeu Sène léegi nag poids boobu noonu. pour 10 na non Franc 10ul Modou Lo da ci boole woon 10 mais Franc 10ul dafa oyof parce que fan nga xamee ni Franc dafa oyof mooy bi mu bàkkoo tourné te tànkam bi ci kaw air bi. donc ci poids lourd bu toll ni Franc da ngay xam ne moom boppam. mais problème bi mooy ndax bu combat bi yàggee dama naan la Franc mën na am problème ci bu combat bi yàggee problème mu cardio Eumeu Sène dina mën a tenir combat bu yàgg te Eumeu Sène combat bu yàgg moo koy gën a arrangé que combat bi nga xam ne day gaaw parce que Franc ay mbiram dafa gaaw te Franc mbër mu gaaw la ci biir bëre léegi nag. gaawaay boobu noonu Franc indi na ko de mais problème bi mooy cardio man loolu laa gis ci Franc. man de loo xamante ni gis naa ko. man de am na jàpp naa dara mooy bërekat saa yu jëlee poids de yàqu. kullu ñëpp man pour man bërekat dëgg képp kuy wure ci bëre. waroo di jël poids. man loolu jàpp naa ko. ba pare beneen affaire mbër souvent li muy def du ko wax mais dana la ko junj. parce que mooy li Issa wax. depuis face à face yëpp ëmm mi nga koy wax naan ko yow musoo bëre lamb ju ës musuñ laa dóor nga dem naa ci ñëwaat. moo tax ma ne nag Eumeu Sène dafa nar a yàq lamb parce que Eumeu Sène bu ñëwee ne dama war a dóor Franc dama war a duma Franc day daanu. parce que loolu andiw ko ci lamb ji du lamb ju Eumeu Sène di rayante lamb ju Eumeu Sène di naxante la. très bien. pour xool booy bi bu booy bi jugee nga dóor ko ku tel. c'est-à-dire loolu mooy lamb ji mooy da nga koy yan Franc moom moo ne la 30 secondes. pression bi waa Pikine jël di ko gàcc seen bopp il faut ñu teggi ko seen bopp bu ñu bàyyil pression bi duñu mës a daan waa Parcelles c'est-à-dire loolu mooy dëgg il faut mu ñëw relax ñëw nekk en l'aise moom Eumeu Sène ñëw arbitre sifflé mu xool Franc déglu ko 30 secondes yi Franc wax 30 secondes yi Franc deful dara mu fëgg lu ku rang taxawaat di la xool fëggaat lu ku nga woote xeex boobu noonu ci làmb ji donc ma xeex ak yow te ci biir xeex bi damay wuti buntu parce que Eumeu Sène daanaan la dafa mën a bëre te Franc nit mënul daan Franc mukk di ko bàyyi ak sagom. Franc da ngay def action sur action. bu ñu wuree ci bëre nag. waaw moom laa lay wax ma ne la Franc pour nga daan ko doo ko may jàmm mooy Franc doo xalaat nga koy wax. action ngi nii action ngi nii booba ngay daan Franc. Franc il est comme ça moom la ko Serigne Ndiaye daanee ci mbapat mi Reug Reug noonu la koy def Ibou Ndiaye ëbbali ba muy bëre Franc loolu la ko def da ko dóor ci loos bi fàq Franc bu siggi mu dawaat. defaat action ba Franc daanu parce que Franc il est comme ça Franc ni nga ko gisee noonu daanaan la ci bëre mais day jànnaxe ci biir bëre bi boo ko sëkkatalee. Franc défaut mooy loolu léegi nag défaut boobu Eumeu Sène il faut mu exploiter ko pour daan ki xam ne mooy Franc ki. moo tax genre Franc yi ma dama gis ni. bu ñu doon ay carrière dañuy am problème tëjee. ñoom ñëpp Sa Thiès bu ku ci bëre Sa Thiès daal. day am problème tëjee parce que Sa Thiès baaxul ci ñoom parce que Sa Thiès day def bëre contre bëre loolu mu la def. Sa Thiès gaaw la def loolu mooy rey genre mbër mbappat yi looloo leen di rey ku gaaw. léegi nag comme Eumeu Sène dafa tenir Sa Thiès nag ci loolu. moo tax ma ne la Eumeu Sène mën na am tamit dara ci mais mu jàngat Franc. bon boy.
kii petit RO. non Yalmin toogal non yow toogal bàyyi ma waat si ñu mu dugg. non bàyyi ma may leen man damay dem. waaw ok rafet na. kontaan naa gars yi wër na yàlla. jaay ok jaayef waay. jàmbaar ñu ngi lay ziar. bëgg naa leen bu baax. waaw dañuy doon waaj a wax si jàll si Bombardier mais dañ la may nga xool yow noo jàngatee face à face bi entre Franc ak kii Eumeu Sène. non damay revenir sur lu gars yi ñëw nii rek maa ngi leen di bëggee yéen ñëpp. mais loolu xam man gars yi fi ñu teg mën xeexu Eumeu Sène ba Eumeu Sène ban mbër la fi dóor mu daanu wala Eumeu Sène kan la fi xeex ba ñu ne Eumeu Sène moo daa xeex si la ma ji ba ñuy wax xeex sànq ba léegi loolu laa bëgg xam quoi. yow kan mooy sa mbër yow kan mooy sa mbër ah. Ada Fass kan mooy Ada Fass mooy sama mbër. Ada Fass waaw. mais Eumeu Sène moo ma jaaxal si bëre bi quoi. li ma lay laaj mooy yow Eumeu Sène est-ce que mas naa bëre ba noppi te xeexul ba lamb ji jeex te xeexul ki mas naa am. les xeex boobu moo dangereux si Franc quoi lu muy xeex noonu. waaw looloo dangereux si Franc waaw. non loolu mënul dangereux si Franc. lu tax nga ne mënul dangereux si Franc. Eumeu Sène day dóor ni ouvertement rek amul garde moom tamit. mais Franc yow da ngaa mas a gis xeexam yow. kan. Franc yow da ngaa mas a fekkee xeexam. Franc. waaw mooy ko mbëri moo tax. waaw mais Franc masul bëre fi ñu xeex Eumeu Sène. Caatu Yoff bi ñuy wax dafa mën xeex ñu tasante Franc si dina loxoom. mais Caatu Yoff xeexu Caatu Yoff du xeexu Eumeu Sène. voilà déglu ma xeexu Eumeu Sène voilà. loolu nag mooy xeex nag xeex dóor direct Tyson 2 voilà bu ne Tyson 2 bu muy bëri Franc xeexal na Franc mais Franc dafa daw jàpp bëri ñaar ñoo koy def doo gis lu gën a gaaw jàpp daan nga ne na ngay defa di xeex di séddi tardé say supporters yaa ngi dégg. mais man loolu dafa ma xaw a jaaxal quoi damay dégg ñu ne Eumeu Sène dafa war a xeexal Franc bu bëggee am dara. non xam nga lu tax nit ñi di ko wax. non taxawal ma expliqué ko moo taxawal ma expliqué ko. kati maa ngi lay bëggee. maa ngi lay bëggee bërekat doo ñëw naan da ngay bëre moom ak hasard bërekat saa yoo waa wàññil sa kii boobu pare. wàññi sa son bi Petit Ro. waaw. maanaam gis nga bërekat booy néew ñu ne Eumeu Sène moo dàq xeex waxuñu loolu dañoo ne parce que Franc bërekat la te bërekat doo ñëw ci moom daan da ngay bëre moom ni bërekat foog nga ñëw xeex ak moom ba pare. après kanta xeex bi nag mooy li nga wax saa yu Eumeu Sène ñëwee naan day laaw comme ni mu daan def ak gars yi booy bi Franc du laaw moom day jam maanaam yow loolu nga bëgg wax saa yu Franc ñëwee di xeexu saa yu Ama ñëwee kii Eumeu ñëwee di xeexu passer boobu noonu maanaam bu deful ndànk mën na ci jël remise bu koy sonal mais booy loolu lañuy wax dañu la bëgg a wax ne maanaam Franc pour Eumeu am luñ bëgg foog mu dem xeex ak moom mais neewuñu ne da ko dàq xeex parce que aussi tamit Franc ñun tamit mënu ñoo juger xeexu Franc parce que Franc xeexagu fi. comprendre nga. mais gis nga remise Franc boobu noonu day ànd ak jàpp de. Franc du la remise taxaw de. remise am boobu dafa ànd ak jàpp da lay remise daw jàpp la. loolu def Ama Baldé. ba pare attention Ama Baldé di arrière mu daw jàpp ko. te benn affaire rek maa ngi koy déglu tamit. ñu ne non cardio Franc poids moom indi mais Franc bu mu ñëwee signature dañu ko gis mu toog doxantu ñëw taxaw ñu ne cardio mais Franc dafa doon baaxu rek. te fecc moo gën a métti si lépp fecc dafa métti. waaw mais yow xanaa yow daaw sport. waaye Franc seetaan nañ face à face am yëpp mosul xeexee li mu doon xeexee. mais fecc dafa métti da ngay déglu fecc dafa métti. waaw face à face yi. Franc taxawul kase di apat fecc dafa métti. Franc dafa def ay séquences de fecc yu bëri xanaa ne nu mu doon feccee. maanaam gis nga gaynde dinañ la wax benn affaire même bu fekkee Franc sax bàkkul woon bàkku toog la def 80 face à face yëpp da koo toog amul benn muy yow muy footballeur muy kii NBA muy ki nekk ci lamb amul benn sportif buy jël poids nga ne cardio dafa nekk ci moom munul nekk. Franc gis nga kii nii gis nga Reug Reug exemple Reug Reug daa dem ci MMA bi MMA ban sport ko gën a métti pourtant ba mu ñëwee ci lamb pourtant daa jóge ci MMA ñëw jël poids dem bëreeg Sa Thiès mais maanaam poids day éliminer cardio si boppam nit mënul am poids ba pare dem cardio c'est impossible c'est inadmissible. mais boo leen ko tegee tamit si appart boobu noonu tamit na da ngeen di jum. non mais loolu feeñ na fi mais loolu feeñ na fi mais dama la bëgg wax tegee si appart boobu tamit da ngeen di jum si jour lamb ji de. non déglu ma lamb du duré de. déglu ma bu dee dafa koy jàpp si xeex. gis nga kii bi sax dafa terre à terre bàkku bi sax dafa terre à terre nit am loo xam da nga koy nattee ci sa bopp yow xoolal yow boo nekkee nit ku fiin nit ku fiin ak nit ku am yaram bokkul
déggoo mën la la moo tax MMA nga xam ne lépp cardio la moo tax doo mës pour sa nga raat nga gis ci ko xam ne da cee volume man moo tax man la Reug doy na ci exemple daa jóge ci combat MMA ñëw ci mook Sa Thiès jël poids ba mu jëlee poids loolu feeñu fi souplesse feeñ na fi amoon na problème souplesse amoon na problème cardio ba pare Franc wax dëgg fa yàlla xaw ma nag yow ban face à face nga seetaan mais man personnellement jàpp naa ne ba mu baaxoo pare maanaam mi ngi doon appart mi ngi doon nooy ay nooyi. non appart bi ñëpp gis nañ ko si appart bi ba micro bi mu ngi koy joxe ñëpp gis nañ appart bi mais sànq dama dégg Issa perfection mu wax fi Ama Baldé loo xamante ni teguwul. mi ngi naan ay Ama Baldé combat mi bëriwul daana fi mbër loo xamante ni xaw ma la. kookan la. Issa mu ne lan. maa ngay dégg mu wax Ama Baldé lu ko saf. mais Ama Baldé daana fi mbër lu extraordinaire. Issa wuyul. non waxuma loolu de. dafa mën mbëri da leen ëpp doole da leen di jaay doole nga fi wax. góole ma la wax de dama ni. waaw c'est Ama Baldé. waa déglu ma mais Ama sama mbër la li Ama sama mbër la. mais daana fi mbër lu extraordinaire. non waxuma loolu de dama ne Franc li ko Eumeu Sène wax dëgg la daanu fi mbër bu ub lamb laa wax. Ama Baldé ubul lamb. non mais Ama ubul lamb. pourquoi ubul lamb. non Ama ubul lamb de. Ama ubul lamb. non. Eumeu Sène moo ëmb lamb. Eumeu Sène moo ëmb lamb. Eumeu Sène moo ubul lamb am 84 xaw ma 93 xaw ma 94 muy bëri bëri am 12 victoire 9. Issa da nga koy laaj lan mooy ub lamb. Ama Baldé yan daanaan la fi bëree yan daanaan. Ama Baldé moo fi génne Malick Niang si lamb ji te Malick Niang kenn da ko ëppale si lamb. non mais Malick Niang ubul lamb saa waay. mais ubul lamb ngeen ko bëgg teg tamit sori na de. waaw lamb sori na de. pour mu gàtt ku lamb mooy ku mës a nekk roi des arènes. yaa ngi dégg. voilà boo ko tegee foofu ma nangu boo ko tegee foofu ma nangu. non am na ñoo xam ne non boo ko tegee roi des arènes ma nangu. am na ñoo xam ne boo ko tegee tamit. am na ñoo xam ne ubbi nañ lamb te mosu ñu nekk roi. wallahi gis nga ub lamb maanaam nga xamante ni ay ndaanaan la fekk leen daan leen loolu moom mooy ub lamb. Ama Baldé ay ndaanaan di leen daan. VIP Ama Baldé benn tabaat la fi daan pour wax la benn ngi noonu donc kooku ubul lamb. non gis nga parce que gars yi jàpp nañu ci géant yi jàpp nañu tabaat moo si gën a nuyu ci cadre bu bëri ñu bëri loolu lañ jàpp. petit gis nga xam nga lan mooy ub lamb maanaam amul benn mbër bu nekk ci phase d'aller phase de yéeg di ub lamb munul nekk ub lamb foog nga yéeg ba yéeg ba ñëpp xam nañ yéeg nga ba nga takk ngay wàccaat man boo ma ne Modou Lo dafa ub lamb Balla dafa ub lamb. ub na lamb parce que maanaam bëri nga boo ma ne. ñaar ñoo ub lamb kon ñaar ñoo kese ñoo ub lamb kon. non maanaam ub na lamb parce que Tapha Tine mosul nekk roi des arènes daan na. mooy la ba léegi yéen waxoo leen. maanaam da ngay dégg ma expliqué rek ñaar ñoo ub lamb. da ngay dégg ma expliqué rek maanaam li la Issa bëgg a wax. maanaam dina comprendre li ma bëgg a wax. xam nga gars yi ñaan la kii de ub na lamb xam nga ub lamb maanaam yow jëlal tur bi rek tur bi ngay jël rek nga analyser lan mooy ub lamb mooy bu nga xam ne dafa nekk ndaanaanu lamb nga xam ne dafa daan ay ndaanaan lan daan Eumeu Sène Ama Baldé bëri na ay defet mais Eumeu Sène dafa daan ay ndaanaan bëri ay ndaanaan waaw doo ma limal ba ndaanaan la tamit kan Eumeu Sène boo si génnee Balla Gaye ak Bombardier ba ndaanaan nga may togalaat. yow li ngay génnee bëri na de. yow xanaa si lamb yow. yow li ngay génnee bëri na de nga ne da ngay génne Balla Gaye. waaye léegi yow dama lay laaj Eumeu Sène nga ne ndaanaan yi mu daan doo ma limal ma ndaanaan yi léegi. non Eumeu Sène ñu daan ay ndaanaan bëri na. waaw Eumeu Sène dégg nga à part Balla Gaye ak ñu mu daan ñëpp bàyyi nañ. yow moom Eumeu Sène yow yaa ko fi lamb sax nga wax lool. yow xanaa Eumeu Sène dara ñu tooñ yow Petit Ro. non Eumeu Sène defuma dara mais dama bëgg xam ne yow. Eumeu Sène daanul Gris nga bëgg def. waaye Sa Thiès mi daan keroog rek. Sa Thiès yéen xam nga lan ngeen yaakaar xam nga Eumeu Sène gis nga da leen a àtte. carrière Eumeu Sène moo bokkul ak carrière benn mbër. Eumeu Sène ñi mu bëreel il faut que mu bëri ay défaite ci benn côté nañu waxante dëgg. Eumeu Sène maanaam ñi mu dajalee bëre gis nga ñu ngi naan Balla Gaye ñi mu dajalee daan amul benn mbër bu ko daan loolu dëgg la mais Eumeu Sène ñi mu dajalee bërendoo wallahi pour nga gis mbër di ko def di ci réussir c'est jafe
yow saa waay bul fàtte ne daan na Lac de Guiers kii dañ ko bañ rek waaye daan na Lac de Guiers de daan na ko. maanaam boo demee CNG loolu nekk fa de. mais moo ko daan de gis nañ ko ak suñu bët. non boo demee non xamal la sport la ñu wax ko. lu CNG wax ak arbitre wax la ñuy gëm. mënuñu la gëm yow li ngay wax ni nag arbitre wala lamb lu CNG wax lu arbitre xam nga xanaa nekkatul sport. arbitre waaye di tere tamit. su daanul Lac de Guiers tamit Lac de Guiers daanu. lu leer laa la wax. waaw ok. kii en direct lañ ko seetaan. ok mais tamit. mais loolu du wax ji loolu du wax ji sax. loolu du wax ji sinon dañuy. li nga wax si Ama Baldé tegoo ko kenn de. li ma wax Ama Baldé kay mën naa ko répété waat dama ne la Ama Baldé. waaw répété waat ko. ok xale bul changé ndax li nga wax yëpp jàpp naa ko léegi xanaa am yaa tax ma gën a dugg ndax li nga wax si Ama Baldé tegoo ko fenn. dama ne la non man li ma wax daal lu ma wax de li ma wax c'est pas première fois ma koy wax te li ma wax nii ñi xam làmb yëpp xam nañu li may wax Ama Baldé. maanaam moo tax nga wax la neex rek. Ama Baldé non waa déglu ma am déglu ma pare dama bëgg a wax nii maanaam bëre yi bokkul au lieu ci Eumeu Sène nekkul ci Ama Baldé ci benn Ama Baldé boo xoolee ñi mu daan ñëpp sañ-sañ la leen daane. Ama Baldé ñi mu daan ñëpp sañ-sañ la leen daane. waaw. sañ-sañ nga mën a génne si lamb. bon lim la bëgg a wax mooy gis nga Ama Baldé bëri na mbër yu ko ëpp technique ci lamb. waaw Ama Baldé da leen ëpp fit loolu la bëgg a wax te loolu on est d'accord loolu xanaa ñëpp d'accord nañ ci. waaye moom mi nekk mu dem bëre ak ay morom muy laaj Modou Lo moom mi moo gën a waaye di ñëpp. Ama Baldé voilà kan moo wax loolu yal mi yaa wax loolu yow. yal mi man loolu may bàyyi amateur yi wax rek. amateur yi yow fa la yeewoon xaaja guddi ne la combat boobu logique na di nga ko gëm. dina am de xam naa ne logiqueul waaye dina am. non maanaam logiqueul mais bu amee du ma bett xam nga la moo tax du ma bett. bu ma jëlee du ma dem bëri moom. si yow non waxuma ne waroo dem bëri moom mais dama ni. xam nga ni mbir ku fi dugg Modou Lo ngay laajte ndax moo yor droit bi. waaye xam naa ne day signaler foofu. droit la bëgg. day signaler foofu pour mën a. waaw day signaler foofu jàdd góor ñëpp xam nañu loolu day signaler foofu pour am leneen. mais sama gars yi laajte mu pour bañ a guddal gars yi nañ wax si Bombardier ana Moussa dugg na Moussa ñu ngi lay ziar. Bécaye Mbaye yaa ngi dégg Bécaye. Moussa Bécaye Mbaye. Issa loo wax ci Bécaye. mais kii nañ wax si combat démb ji entre Jackson ak Bombardier. Bombardier annoncé na retraite am. dugalal loo waaye dugalal loo. non def na. xaaral ma wàcc loo mi ngi nii di commenter. waaw Modou. waaw Moussa ñu ngi lay ziar. waaw delloo ziar ñu ngi si jàmm. ça va nice. maa leen bëggee yàlla même bi. wala boog. maa leen ziar gars yi Issa maa ngi si jàmm ah. ñu si jàmm baax alhamdulilah. Moussa waxal si kii waxal si Eumeu Sène ak Franc dañoo war a changer si sujet wax si Bombardier vite fait rek tënkal. Eumeu Sène ak Franc moom combat boobu moom man gis naa ne Franc bu respecté wul Eumeu Sène man gaw ma ne dina ko daan quoi bu ko respecté wul en 100%. parce que Eumeu Sène tamit tëlewul bëre et puis tamit am na doole quoi. voilà donc Franc man li ma gis mooy moom mu xaar Eumeu Sène parce que Eumeu Sène tamit attaquant la mënul xaar bu yàgg. parce que bu ñu seetloo combat moom ak Modou Lo bi passé roi des arènes bi moom bi mu toogee xaar Modou Lo ñëwul boo seetloo moom moo njëkk a laaw après xam nga ci la ko kor fekk comme moom ça veut dire que moom attaquant la quoi donc yaakaar naa kon Franc bu xaaree Eumeu Sène gëm naa dina am dara mais man li may ragal mooy bu tawee attaque comme ñun def Ama Baldé mën na ci am lu ko ci bett quoi surtout tamit mu bañ ko respecté bu respecté wul Eumeu Sène mën na am lu ko ci bett parce que à chaque fois damay dégg ci communication Eumeu Sène naan ko yow dagal jéngi yi rek ñëw quoi naan ko maa ngi lay xaar ak yu demee na 30 secondes yi ngay wax sénégalais yi ñoo ñuy arbitré man dama jàpp ne Eumeu Sène foofu am na lu muy waaj quoi. xam nga ay peese wala yu demee noonu wala bu ñëwee mu xam nga mu faax ko mu rëpp parce que yooyu tamit maninam la def na ko contre moom ak Bombardier xam nga ak yeneen te Eumeu Sène aussi tamit dafa mën combat bu duré. moo tax man sama gis-gis mooy Franc bu fekkee bëgg na génn ci combat mu xaar Eumeu Sène bañ koy yaakamti aussi tamit mu jox ko cër Eumeu Sène tamit bu xaaree Franc lu yàgg
bu xaaree Franc yàgg bu gisul ne Franc ñëwul moom dina dal si kawam mais bu Franc tamit dalee si kawam vite fait nii gëm naa ne moom dina ci am dara quoi comment wax noonu laa gisee mais tamit Franc tamit moo gën a féete xale comme ni ñu ko waxee moo war a mën a ëpp doole mais Eumeu Sène tamit tëlewul doole am na doole et puis tamit tëlewul bëri en tout cas combat bu neex la mais góobu ni tamit combat bu yàgg lay doon vite fait vingt fait rek mu jeex te am gën a xam. waaw ok rafet na waaw su ko defee ñu daal di jàll si combat wu démb yi bon combat principal bi moo nekkoon entre Bombardier ak Jackson bon bala ñoo wax si boobu ñu daal di wax si victoire Bébé Gouy Gui ak Talfa Armé Moussa yow noo gisee ñaari combat yooyu. waaw Bébé Gouy Gui nag man maa ngi koy suivre quoi parce que gis naa bëri na ak Pokola bëri na ak ay beneen gars mi ngi fàtte en tout cas daal mi ngi ci lancé bu baax macha allah ak performance yi nga xam ne mi ngi koy def résultat yi tamit aussi parce que boo xoolee classe bi tamit 4 combats la ci bëree 4 victoire kon yaakaar naa moom mi ngi ci yoon bu baax bi quoi en plus tamit seetaan naa final bu xam nga bu neex la quoi waa ji tamit moo ko sut Eumeu Sène Junior moo ko sut mais Bébé Gouy Gui géré na combat bi xam nga xeex na bëre na xam nga jàpp na sa waay wan na ko man xam nga jàpp na ko daan na ko ci li nga xam mooy mën na mooy wàllum jàppante comprendre nga donc moom mi ngi ci yoon te gëm naa ne incha allah am naa fekk 2 ans 3 ans dinañ ko dégg fu sore bu fekkee gars yi tamit pare nañ pour bëre ak moom xam nga parce que genre yu mel nii ay ñoom Bébé Gouy Gui yi nii xam dañuy doo génn doo ko fëndi nii après buñ génnee pour ñu amal combat xam nga day xaw a doon problème quoi est ce que seen moroom mi sax dañ leen nangoo jël comprendre moo tax moom mi ngi ci lancé bi quoi donc bu fekkee armée ak Talfa man dama gis ne armée dafa perte combat bi ma seetaanee seen face à face bi Talfa da koo ëpp doole ci boppam da koo mën man gëmoon naa ne man almara fara parce que man yëmbal laa dëkk mais bi ma gisee face à face bi man laa xamee ne Talfa bu ko jàppee tamit da koy daan quoi donc Talfa combat bii nii tamit am na lu bari loo xam ne déclaré na ko ci carrière am par rapport ak ci 2 défaites yi nga xam ne moom la jóge instant bii tamit day jëlaat yoonam rek xam nga nekkaat fi mu nekkaat mais combat bi tamit ay supporters am wan nañ ko maanaam 2 défaites yi tamit baal nañ la ko comprendre maanaam gars yi wuy si nañ ko ci combat yi bu baax a baax boo xoolee combat bi supporters gars yi ñoom ay mafia mi dëkk Cameroun waa parce que ñëpp dañ ko wuy si moom moo ko feesal daanaka kon yaakaar naa moom jëlaat na place am instant bi nii day continuer rek xam nga nekkaat ci yoon bi mais armée tamit dañ koy wax tamit xam nga mérité wul quoi ay defarwaat rek xam nga doo ñëwaat mais xam naa waa ji moom da ko ëpp doole aussi te boo da ko gën a gaaw quoi gars yi nag maa ngi dégg ñu naan teg na fes tegul fes mais armée dafa daan dafa teg fes ci boobu en plus bi ñu ko bëggee tamit sikkim bi dafa laal suuf aussi waaw loolu laa jàngate combat waaw noonu la Petiro yow seet loo wax si ñaari combat yi suivre nga ñaari combat yooyu. waaw suivre naa ñaari combat yi mais combat Bébé Gouy Gui bi moom man moom kii laa si balaame ko waa nu mu tudd sax Eumeu Junior. Eumeu Junior mënoo nekk njool ba pare nga mun xeex teg si man xeex bi sax laay njëkk a wax ngay seetaan booy bi di egg sa gaño te taxaw moom bëri moom lii nu mu tudd sax combat distance di ko jëm ay coup man lu rek a ma métti Eumeu Junior quoi ñu ne njool xeex lañ ko xamee lan moo tax Eumeu Junior di jàppanteeg Bébé Gouy Gui lu tax muy jàppanteeg moom perte loo boobam combat am mënoo nekk njool ba pare di jàppanteeg moom pare di ko bëgg a dóor loolu mënul nekk ndax booy bëreeg moom da ngay jàkkaarloo moom di ko dóor mu bañ la jàpp mais bu mu jàppanteeg sa waay laa ne kii mënul def dara si kii nii dara tamit Eumeu Junior tamit bu ñu xoolee dem combat bu mu bëree moom da nga naan kii bëri dafa xaw a def mënoo nekk njool ba pare tànk yi duy nga ko ba mu fees dell maa ngi gis ni sa waay lu mu def si tànk yi laala nga xam ne kii tànk ni duy na ko mais combat bi moom xeex la si waroon def ba mu jeex tàkk xeex kese ndax njool la bu ñëw di abrégé sa combat di jàppante. final la nag pression bi la final la moo tax. non dafa nelaw quoi man combat boobu dafa métti trop sax mais armée moom bu ko Talfa doole signature bi daw Sonko laa ne kii Talfa yab na ko jeexam combat bi nii la koy bëree nii arbitre ne prix mu daw jàpp ko xam na ni moo ëpp doole bu ko dee jàpp noonu si signature bi noonu ba kottu ko yaa ne moo ëpp doole kii
da koo napp. da ka teel a waaxu laa la wax te du xam naa ne combat bi ñu la ko doon waaxu waate at bi ni prix mu daw dal ci kawam Talfa ku mu dal sa kaw laay te dafa mun jël tànk Talfa dafa mun a jël tànk ku mu jël sa tànk nga ñàkk moom lay wax nag booy nii booy course bu ñu nekkoon nii ñaari défaite yi moo ko xawoon sonal de mais muy ñëwaat na seen course nii ñoom ñëpp ay Ada Fass Liss Ndiago Diop 2 Pokola ñëwaat na si course boobu noonu te nit mënu ko bañ si làmb laa gis nga booy nii amul dara lu ñuy yóbbu ëppale Talfa lu dul ay combat ak ay victoire mais lépp lu làmb di laaj lépp lu làmb di laaj Petit Lo yaa lépp lu may làmb dégg di laaj maa ngi lay dégg waaw yi nga mujjee tudd nii ñoo mën boo mujjee tudd ñoo mun kan mën Talfa soyons réaliste quoi ñoo mun fukki Talfa ñoo mën fukki Talfa ah mais kii moom nu muy pronostiquer làmb dafa métti quoi man Issa war naa xam de ñooñal la lu mu wax. non yow ay Ada Fass ay nii saa waay ñoo mun Talfa nga ne ñoo mën Talfa saa waay dañoo wax de làmb nag non man d'accord ma ne ñëw man mais c'est que Talfa war naa mën a tester boppam ak ñooñu quoi franchement pour man donte xëy na egg boobu mais war na fa la jëm quoi xoolal Pokola gerte sa dëkk nekk encore toujours facile. Issa dégguñu la bu baax de Issa dégguñu la bu baax de li nga wax Issa la mooy sa problème yow non imagine ma ne la Diop 2 Liss Ndiago Pokola Talfa nga ne ma ñoo ko mën non sérieux ñoo ko mën li ma lay waxee lu leer ci lan lañ ko mënee ci lan ñett ñooñu mais Pokola daan na Talfa. waaw daan na ko damay génn si course boobu na damay ñëw si ñeeneen nu mu tudd sax ñaa ñu war a bëre octobre presse ak ñii course boobu noonu Talfa ñëwaat na si nii nee naa la booy combat lañ ko ëppale ay victoire la lañ koy ëppale mais lépp lu làmb di laaj si indi mobilisation da koy def mën na bëre booy ëppale wu ñu ko dara loolu combat ak ay victoire ak kase sax laay wax loolu lañ ko ëppale mais lépp lu làmb di laaj mu ci Talfa nga ne ma booy ñoo ko mën mais Issa yow doo ma taal sa caméra ma xool yow la nga nekk di def est-ce que tegoo sa butéelu jus ak sa Issa yow la ma sa problème damay reer Issa loolu nga mën a def waay Diop Issa reer Issa loolu moo tax rek Issa non sérieux nag wax ne ay Ada Fass moom wax dëgg yàlla nag bu ñu waxee cadre lamb rek saa waay ñoo mën Talfa nag saa waay bu ñu paree Talfa rek rek saa yi bëgg Ada Fass moom moo mën Talfa mais ñeneen ñi moom non man d'accord ma loolu d'accord ma Ada Fass moo mën Talfa. Ada Fass moo mën Talfa kat. Talfa benn combat dafay am bu ko war a mën a taal ñëw contre Pokola saa di jaay tapé Pokola te Pokola bi xam nga ne saa waay bu fekkoon ne moom Ada Fass yi bëri bu ñu nee fii tamit Ada Fass bu ko jàppee da koy daal saa waay nañ wax lu réel mais kii nañ wax si kii Jackson Bombardier moom annoncé na sa retraite officielle. non combat bi bettul kenn. combat bi moom xam naa ne bettul kon kay waxoon naa ko. bi passé newoon naa leen combat bi moom fat. moom kay fi Jackson war a dem kay la ñuy wax. waaw voilà. mais man Jackson man Bombardier mu nekk le seul lutteur fi mës a am roi des arènes 2 fois moom kese ko fi mës a def waaw. dëgg la. waaw mi ngi am. 13 combats 19 victoires 13 défaites. loolu moo nekk palmarèsam mu nekk un des lutteurs les plus grands de tous les temps man moom damay naan moom Yékini moom mooy the GOAT moom man moom loolu moom débat ma si moom Yékini mooy le meilleur de tous les temps suñ passé Yékini nag ñett ñi moom ex aequo laa leen di def du ma ne kenn moo si mam morom bi mooy Bombardier Balla Gaye Modou Lo. lamb ji amul ku non dama lay wax rek ak carrière laa lay wax carrière maa liñ fi def man daa ma bëgg a laaj foofu Modou man daa ma bëgg a laaj Yékini c'est le meilleur mais Yékini ba mu yore koron bi naam ñett mbër kese man loolu mais lamb temps yooyu noonu la meloon lamb temps yooyu da ngay attention reñe moom Modou taxal foofu Modou Lo Yékini bu ko fekkoon ci jamono jii ni gis nga reñe combattant yooyu moo gën a yomb reñe combat yi maanaam nga toj période boobu moo gën a métti. taay yow moom waroo wax loolu ndax Balla Gaye fii la fi jël roi des arènes 2 ans ñu nangu ko si moom yow moom waroo. non man waxuma loolu de Modou non man waxuma ci Balla dama ne yéen Yékini li ngeen wax ci Yékini il faut que ngeen nangoo xam ne Yékini ci 15 ans yooyu ñetti adversaire la ci am te ku ci nekk bëri naa yow 3 fois gis nga dama la wax benn affaire mbër boo ci daan benn yoon pour nga daanaat ko day yomb. asuma la ngeen déglu ma la léegi Yékini bi muy nekk roi des arènes
su mënoon def ne Modou Lo di def Modou Lo ni mu nekk di def nii di tànn moom kii laay bëreel kii dul bëre du gën a yomb si moom. non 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 bul tëkkale gis nga Modou dama lay wax benn affaire man dama la koy yombalal gis nga comme football bu njëkk ak léegi la rek gis nga maanaam nga reñe ci période ñoom ci Tyson moo gën a yomb nga reñe ci période bii nii. d'accord ma. Isa loolu d'accord. d'accord ma de. non instant bii nii bëri na ñëw nga toog fuuf ma. voilà. waaw mais instant bii nii bër bi business la lamb ji business la yow yaay tànnal ko Modou Lo mi ngi yor roi des arènes 6 ans tey la roi des arènes am 6 ans tey la am 6 ans ñetti yoon la fi bëri. non mais Modou Lo waaye tamit nañu waxante dëgg. Modou Lo gis nga Modou Lo man pour man nit instant bii nii la maa ngi commencé gis ne mi ngi bàyyi xel roi des arènes mais Modou Lo li mu def amul benn roi des arènes bu ko fi def yow imagine toi yow maanaam fi Ama Baldé tàkkee ak fi Boy Niang tàkkee nga jël leen ci 54 jours. Ama Baldé kat da ko war a jël bu yàgg. non maanaam pour wax la ne maanaam gis nga man Yékini li may dégg ngeen wax ci Yékini c'est un très grand champion mais maanaam fi ngeen ko bëgg a teg man damaa jàpp ne àggu fa maanaam ngeen bëgg a def comme benn Usain Bolt comme benn kii boo xam ne. comme benn kii boo xam ne. Yékini mbër yi si boppam ñoo lay naan c'est le meilleur mbër yi ñoo la ko. non attends moo wax ba naan su nga Yékini ba muy yor roi des arènes boo xoolee ñu pare Baboye dafa bëre ak moom 3 fois xaw ma 2 fois. yaa ngi comprendre Bombardier dafa bëre 2 fois Tapha Gueye xaw ma ñaata yoon la bëre ak moom maanaam ñoom seen adversaire ñu bari dañ doon bëre di bërewaat comprendre nga maanaam jamono boobu noonu dafa yomboon quoi par rapport ak léegi. lamb léegi la gën a métti de Modou. waaw merci léegi la gën a tey roi des arènes Modou Lo bi pour man moo gën a safe foofu bu Yékini bi. waa mais xaa ma wax leen man d'accord naa ne li ngeen wax ne mbëru léegi ñoo mën mbëru avant yi ma loolu d'accord naa mais avant soo nekkee roi des arènes amoo choix promoteur bi mooy ñëw ne la kii ngay bëreel par force. loolu d'accord naa yaa ngi dégg léegi nag Modou Lo day téye roi des arènes bi di tànn moom kii laay bëreel non kii bëgguma ko jël Modou Lo yow nga fekkoon su nekkoon jamono Yékini Modou Lo dina toog ba heure bi te bëreewul ak Tapha Tine. non mais loolu mais roi des arènes kay jeexal na ay wax pour man Modou yaa nekk ci kaw yaay xool ku la nekk. soo nekkee ci kaw kii ñi gën a aay. non boo nekkee ci kaw tamit ki sës ci dee gi da ngay bëre ak moom de. mais promoteur Modou Lo 3 ans éviter Tapha Tine xam na ne su bëree Tapha Tine daan ko. Modou Lo moo la gën Tapha Tine daan Modou Lo gis nga franchement. waaye Tapha Tine day daan Modou Lo nga naan lan moo. 10 ans la def kenn daanu ko. Balla Gaye Tapha Tine daa ragal Balla Gaye kese moo tax Balla Gaye daan. mais 10 ans kan la si bëreel. 10 ans kan la si Tapha Tine bëreel. waaye Tapha Tine daanul Eumeu Sène barki démb loolu daa yàgg. waaw combat Eumeu Sène boobu xam nga ne Eumeu Sène na ci combat am rek mais xam nga ne. 10 ans yi Ama Baldé Ama Baldé daan jos ak Boy Niang. waaw te Boy Niang sax daanu ko. mo saa yi teg lam moo gaaw rek Balla Gaye kii Modou Lo kan moo ko fi daan Balla Gaye ko fi daan ak Bombardier nan lañ ko daanee jaay doole. du jaay doole Balla Gaye jaay ko doole ak tuuma daan jaay doole. yow Modou Lo buñ doon xool ci wàllu palmarès moo Balla Gaye Balla Gaye moom daa humilier Modou Lo loolu moom nañ ko wax rek mais bu ñu wax ay jaay doole. Modou Lo bër bu toll ak moom musu koo daan da nga koy ëpp sut ko soo ko bëggee daan jaay ko doole. Balla Gaye koo napp la ko def ñaari combat yëpp da koo napp. napp ko. dafa duma jàpp bu bëre daan bu ci bëre jaay ko doole dañuy wax ni dëgg quoi yow jaay ko doole. non. deuxième combat bi yow Balla Gaye jaayul doole Modou Lo. Modou Lo di jéem a génn lànk ne ko doo ko génne. non da ngaa dóor ba saa waay rek. bombaar yëkkati ko juutal loolu du jaay doole. loolu Modou gis nga nit am na fu mu lay téye loolu du nekkatul doole. doole bëre. maanaam gis nga Balla fi mu téye Modou pourtant Modou jéem na tànte génn ba sondi. mais maanaam jaayu ko doole gis nga technique déggoo ñu naan technique day éliminer doole. combat boobu doole feeñu fa. Balla Gaye moo mën Modou Lo loolu ñëpp si d'accord. combat boobu doole sax feeñu fa. Balla Gaye moo mën Modou Lo mais dama ne Modou Lo soo ko bëggee daan soo amul avantage physiquement si moom doo ko daan. dëgg la. lu ne mais dama la ne Modou Lo dafa muus Modou Lo dafa am xel moom du dugg si lu wóorul Modou Lo li tax muy éviter Tapha Tine depuis 3 ans mi ngi éviter Tapha Tine. moo lay wan ne ko roi des arènes ki amatul sens kon. waaw loolu laa lay wax. soo nekkoon jamono Yékini
promoteur bi mooy ñëw ne la kii ngay bëreel par force. amoo man ay li ma jàpp léegi nag bëri dañoo dem ba am benn pouvoir boo xam ne ñoom ñooy dogal ñoom ñooy décider yaa ngi dégg. ñoom ñi ngi naan Ada Fass mais yàlla xam na ne bu jëlee Ada Fass naan loolu laay bañ a dégg man Ada Fass Modou Lo fay def. xam man li ma jàpp ay petit ro esa yi ñoo far de mais xanaa déggoo li la Zarko waxoon fii bële paase nee la Ada Fass ak Modou Lo mooy làmb ji sang yi nii moo ëpp xaalis. ëppul benn xaalis. ëppul sax. non xam nga fan la doon waxee Sa Thiès Modou Lo sax moo ëpp xaalis Ada Fass. non pourtant wax na dëgg de barke yàlla wax na dëgg. imagine yow Modou Lo Ada Fass bu ñu ko toggoon fii coow li muy am rek. non maanaam xam nga xam nga Modou Moussa lan la bëgg a wax mooy que gis nga Modou en tant que roi des arènes boo koy bëri day fekk mu nekk lambu coow gis nga bëre Modou Lo bu bëreeg Ada Fass déjà de un Ada Fass moo ëpp coow si. moo ëpp coow Sa Thiès ëpp coow loolu bruit bi muy def rek. déglu ma man combat bu taxawee du ma bett xam nga moo tax saa yi Issa yow même bu fekkee Modou Ndiaye mooy roi des arènes ñëpp d'accord na ne Issa moo sës ci dégg moo war a bëreeg Modou Ndiaye Issa nag yow foog nga ñëw nag wane li tax da ngaa war a bëreeg moom munoo toog fi nga toog nit ñi di la waxal loolu munul nekk comprendre nga. xam man li ma jàpp ni maanaam combat Modou Lo Tapha Tine du gaaw xam nga la mooy que ni ñaari mbëri bokkul Tapha Tine amul supporter. voilà foofu la Issa di waxee. te lam amul supporter lam Bombardier ban ambiance la ma sa indi ci làmb te moom da doon bëre daanaan yëpp. mais bokkul Bombardier mbër mu mag la ñëpp dañuy bëgg bëre ak moom. Tapha Tine du mbër mu mag. non. comme bokkul. maanaam instant bii nii làmb ji fu mu toll nii am supporter moo tax yaay tëggal la combat boo leen daan boo amul supporter yow pour yow si dama am bëre Balla Gaye Modou Lo laa lay wax du loolu laay kaa sànq ba tey ma ne la làmb léegi business la maanaam bu njëkk da ngay bëre ki fi mën ki sës ci yow ngay bëre ki fi mën léegi nag business la am na ni Tapha Tine ak Modou Lo ne war a bëre mais kan moo koy tëgg effectivement man du ma ko tëgg man bu ma amoon xaalis bay tëgg lambu coow bu ma tëggul Modou Lo si Sa Thiès Modou Lo Ada Fass laay tëgg parce que man lenn ma ne Ada Fass li ma soxla ci xaalis dina ma ko def. man sa maa Modou Lo Modou Lo Ada Fass franchement CNG moo war a bañ waaw promoteur yi boobu la ñuy bëgg mais CNG moo war a bañ. yow imagine noo téye ko di bëreeg Siteu jóge ci Siteu di bëreeg Ada Fass loolu CNG moo war a bañ. non CNG mënu si dara. loolu CNG mënu si dara parce que promoteur dañoo bëgg a def làmb def ko fédération loolu dañ ko war a def dañoo war a def fédération bu am ay loi yu leer nañ. loolu bu nga wax ak Siteu ba muy taxaw seen d'accord woon. dégg nga. loolu CNG mënu si dara loolu CNG mënu si dara ndax promoteur yi ñoo. Issa Ada Fass boo koy jox koo koy jox. mais Ada Fass war na mën a bëre Siteu combat. pour man sax man gis nga Ada man booy dañoo teel a yéeg sax mais man gis nga. Ada Fass daal di mbir ma. sama daal di mbir fang ba caa daal di mbir ma. kookan la. Ada Fass daal di mbir ma. non Ada Fass daal fi mbir ma maanaam coolee ko fi ni mais gis nga Siteu mi ñuy wax. gis nga Siteu mi ñuy wax. gis nga Siteu mi ngeen bëgg a jox Ada Fass yàlla xam na ne ay ñoom Modou Lo Balla Gaye sax yàlla xam na ne kenn yebu ci Siteu maanaam. guddi ñu toll Siteu moo mën Ada Fass. guddi ñu toll lamb boo tax ñu naan lamb wallahi guddi ñu toll. Siteu maanaam ci li mu toog ponkal yi sax tooguñ ci. séeréer yi dañ koo samp. séeréer yi dañ koo samp waaye Siteu Balla Gaye mi fi daan rek su ko Balla Gaye daan loo leen waxee nii. yeneen Balla mu bëreet la daan de. su ko yow Siteu Tapha yow Siteu bi nga bëree loo ba pare lu ne lañ ko doon yekk. Issa yow xam nga fi may waxee maanaam gis nga lamb mbër bay tudd mbër moo xam ne. non mystiquement bu ñu toll nii mystiquement moo gën a taxaw gaay. merci beaucoup foofu laay waxee. mystiquement cadre moo gën a taxaw gaay. maanaam moom ci cadre lamb boobu lépp. dafa mel ne lamb ji Siteu kese moo di séeréer quoi. non waxewuñu foofu mais attention Siteu kese nekk fi séeréer mais séeréer jamono bu ne day am mbër moo xam ne da koy samp gis nga bañ sampee Yékini ba Yékini génn séeréer yi
ñaata yoon la nga dégg ci ay interview ñuy jooy ne gisaguñu mbër moo xam ne war nañ ko mën a samp mais maanaam gis nga ci combat Lac de Guiers ci combat Modou Lo ak ci combat yow Modou Lo yow Modou Lo Siteu daa cuune rek mais yow Modou Lo Siteu da ko waroon dóor ba muy bëgg a dee yow Modou Lo daraam ñëwul woon. Modou Lo daraam ñëwul woon. moo tax man la. nee naa la Modou Lo Balla Gaye moo ko yem rek mais Modou Lo si biir géew amul nit bu ko si ñeent ku ci jaaxaloo mu na arrière. moo tax man la Siteu booy yi nii di booy yi. dañ ko ragal xel la. moo voilà Siteu bu jëlee. mais sama gars wax leen ci Jackson temps baa ngi dem de wax leen ci Jackson Mbaye Gouye Gui ak Moussa Ndoye kese. Jackson Mbaye Gouye Gui moom ak Mbaye Gouye Gui dafa war a leer nii Mbaye Gouye Gui. Jackson Ada Fass combat la Ada Fass li combat la. Jackson Ada Fass combat bu rëy. Ada Fass mi di loo xam nga ne du bëre ak Jackson. mais Ada Fass nga wax loolu football bi combat bu mag rek mais ñëpp xam nañu saa waay Ada Fass tuuti. Ada Fass moom mu bëre ñu supporter Ada Fass amul kii bi loolu supporter ñu war a mën a bëre moom ñu supporter. mais gars yi wax leen si Jackson fan la jëm Jackson. Jackson daal moom Ada Fass Jackson man fa moom promoteur Jackson Ada Fass laay fekk waa Jackson ñu xam doole. non Jackson Ada Fass pour man du lamb Jackson Caatu Yoff mooy lamb ji pour man. non ilaha illallah. Jackson Caatu Yoff loolu mooy lamb ji. loolu lamb la mais Jackson Ada Fass war nañu mën a bëree Ada Fass ëpp nañu dara nga toog loolu laa la wax. waaye Caatu Yoff nañ ko jox Gris 2 ñoom seen moom. waaw Caatu Yoff Gris 2 wala Caatu Yoff Doudou Sané ñu toogaat. xanaa xam nga Caatu Yoff mbëri kenn ëpp ko ci kenn kon ko risque palmarès. kon gannaaw Balla Gaye ak Modou Lo moom moo topp seen ginnaaw ci ay victoire. am na benn victoire lamb yi léegi du palmarès supporter la. waaw loolu laa lay wax. avec ça ngeen bëgg a naan lamb léegi. kii ay palmarès lay wax Bruce Lee ay 24 victoire la am xam nga 25. wallaahi. ay naaku victoire la am te xool ko gis nga te kenn daa ko si forme xool ko fa mu nekk nii. maanaam gis nga Moussa li la gars yi bëgg a wax maanaam ay Jackson ak Caatu Yoff boo leen tëggee lamb ji kenn du fa dem ñooñu foog nga boole leen ak combat genre ay Siteu Ada Fass yooyu noonu nekkuñu dama ne tey si tëgg Modou Lo ak Fass bu mu tëgg dama ñëw fexe boole li ci daaw ci combat bi. non gars yi waa kon Albourakh ni ñuy def rek dañuy organiser benn combat wu mag xam nga jër ñaar mbër yu ponkal comme ay Serigne Doudou Sané ko xam nga kon dugal ko ci biir quoi mën na doon combat spécial tamit loolu tam ba tey mën na nekk de. mais daal félicitations Bombardier carrière bu extraordinaire franchement moom doon un des meilleurs de tous les temps moom vraiment. man de Jackson moom dina boo saltel affaire am bi rek mais xam nga Bombardier lii mu baax moom quoi parce que moom li ko bàyyoon ci lamb bi mooy may chance gars yi léegi nag moom su fekkee amatul condition indiwul supporter indiwul dara moom instant moom il est temps mu bàyyi quoi. Jackson mi tamit dafa lewet trop Issa suñu mbër mi tamit dafa war a kii kanam dafa moustache dina trop moom tamit. daa yaru trop. mbër da ngay xajam réew surtout boo amee doole. Issa. dama yaakaar ni xam nga. jikko moom kanam moustache la yor trop moom tamit. jikko moustache daa yaru. ak sikis bi. mais gars yi lamb ji mën nañu ko yemale foofu bon su dee basket bi Sénégal ñaari match la fi jot a jeegun bon keroog lañ doon jee non tey keroog lañ doon jee Guinée ñu gagné 92-48 ñu jee match bu rëy moom Guinée même Sénégal ko man vraiment mooy loolu Guinée moom ak Sénégal moom loolu du match mais gis nañ performance yu yéeme comme Jooma Kan moom mooy star équipe bi moom chaque jour moom xam nga ay indi game bi quoi ak ñeneen ñi faral di gis tout le temps rek ñu mel ne ay Yacine Diop gis nañ ko performance am gis nañ ay Soxna Ndiaye gis nañ Khadijatou Sarr et cetera xam nga Seyda Digar comme d'habitude meneuse bi bokk waaw loolu moom kii la mais man moom loolu taxumaa jóg quoi mais ni ma bett mooy Sénégal nu mu def ba Uganda door ko loolu moo bett Sénégal mi ngi jeeg Uganda tey Uganda door ko 73-70 waaw loolu daal moo ma si xaw a jaaxal quoi bon gëm naa ne Sénégal xaw na nelaw quoi te instant bi c'est compliqué parce que instant bi xam nga groupe bi fii nii ñetti équipe kese la am quoi donc
instant bi Sénégal même su qualifié dina am kii bu metti dina am kii bu metti quoi parce que su jëloon première mënoon naa am tirage bu yomb pour phase élimination directe bi mais ça je pense que foo mu jaar playoff foo ñu xaar yeneen résultats yi mais yaakaar naa foo mu jaar playoff quoi comme je pense que Rwanda la war a tase mais ça day gën a compliquer affaire am bi donc xëy na Uganda moom it jël première ci poule bi Uganda moom dem na directement quart de finale Sénégal saa yi foo mu jaar barrage yi quoi pour xool ba xam dina dem quart de finale loolu daal moo si xaw a ñuul ci soow mi mais Sénégal moom ñëpp newoon nañ ci favori yi la bokk góor ñi ak jigéen ñëpp kay ñi ngi naan ci favori yi la bokk mais défaite bi moom dina xaw a kii quoi mën nañ ne xam Sénégal indil performance bi mu doon faral di indi ku mel ne Serral Diyar dugal na 15 points mais 2 sur 14 la tiré xam nga pourcentage boobu baaxul Yacine Diop daal lañ gis ne moom jéem na def dara waaye ñeneen ñi moom xaw nañoo ne Yacine match tey kii doxul de. Yacine moo foofu lépp à part Serral Diyar 13 points la am sur 6 sur 15 ça va dugal na 6 2 points 6 sur 15 total 3 points bi daal moo ñëwul 0 sur 4 waaye moo fa ëppale point de tey donc mooy loolu à part Serral Diyar moom 15 points la dugal mais lim tiré yëpp da ko raté loolay problème bi mais ñoo ngi xool daal Sénégal daal pour l'instant daal dina basket ak Rwanda ci 8e de finale yi on verra daal Sénégal moom moo mën Rwanda mais on sait jamais lii moo compliqué na affaire yi rek waaye pour l'instant daal yàqagul dara quoi wala boog. non man moom tiituma ci équipe bi quoi maanaam tey résultat tey bi jaar rek mun naa ni premier match bi moom taxuma kaa suivre ndax Guinée moom saa yi duñ sax ay morom loolu boobu moom sax jarul sax boobu mënoo neen sax indi 3e équipe bi saa yi ak Guinée moom la ak lu mu munti doon sport bu munti doon ñu naan Guinée moom xamante ne ni quoi suñu petit frère mais ba léegi de fu ñu munti dem waaye kon ni ma ko waxee rek équipe bi moom saa yi pour man taxaw nañ te match bii nii tamit warul tax ñuy tiit ndax mun naa ni c'était équilibré depuis le début mu dangay gis ni Sénégal day nekk avantage après ñëw Uganda ñëw fekk si leen ñu ñëw raw ñu affaire yooyu mais pour man surtout fin temps mënoon nañ ko gën a gérer quoi surtout 4e quart-temps bi ñëw ñu woon +7 xaw ma +8 te 4 minutes presque 4 minutes moo desoon ci temps bi mënoon nañ ko gën a gérer quoi mais après da ngay gis gars yi di ëffale di dóor ay 3 points yoo xamante ni saa yi day dem fële day dalif di fële mais rebound yi tamit surtout war nañ gën a concentré wu pour man manque de concentration moo fi des quoi mais mun naa ni lii jaar la rek lii yëpp maanaam dañ leen di féliciter déjà ndax yombul ngay jouer Uganda joué woon nañ nag ñoom keroog rek ñu dóor ñu encore te di leen encourager quoi xam ni lii jaar la rek. mun naa ni tamit warul nangu Uganda di ko dugal 73 points quoi. non loolu moom du yomb loolu laay wax ndax surtout fin temps bi waroon na ko gérer ñoo nekkoon avantage presque 8 points su ma juumul waroon nañ ko gën a gérer quoi mais mun naa ni tamit défensivement des na quoi défensivement moom tey moom dara doxul quoi mouvement yi ak dara c'est vrai nag war nañ mën a jox mérite waa Uganda. am na seen benn xale yoo xamante ni saa yi 3 points fu mu munti comme carré ci biir terrain bi moom day sànni 3 rek mu dugg su sànni rek xam ni dugg na ko mel ni dem saa yi ci biir terrain bi. kii nu mu tudd Paige Robinson voilà Robinson boobu te mel ni dem ci biir terrain mel ni carré mais en même temps rek kon nu ma ko waxee sànq rek mun naa ni jaar la rek te am naa espoir man gëm naa ni leen sori ci. waaye en même temps foo ñu xam ne liñ fi ni tey jii nii lu tax ñu door benn Nigéria quoi te yenn saa yi nii pour man sama xalaat bu gàtt entre Nigéria ak Sénégal yooyu xëccoo coupe bi quoi. non kii la rek pour l'instant yàqagul dara mais day gën a compliqué suñu parcours bi rek daal instant yi soo jëloo gagné woon yow dem nga quart de finale instant yi foo nga jaar barrage jeeg Rwanda Sénégal sax xëy na moo mën Rwanda waaye tamit mooy loolu quoi basket benn match. xam nga bokkul ak ay NBA ak yooyu nga xam ne ay 3 match 4 match waa ku njëkk a gagné 4 match et cetera bii benn match lu ne mën naa xew donc soo ko mënee gérer rek gérer ko quoi sinon da ngay compliquer sa life mais ba léegi yàqagul dara de Sénégal ba léegi mën naa jël coupe bi donc gën a defarwaat rek xam nga
gën cee nekk quoi incha allah yàlla baax na. waa suñu jugee si loolu ñu daal di tëjee football bi moom mercato bi la ñu war a wax ins bi keroog ñi ngi doon wax ci mercato sénégalais yi mais booba ak léegi daa mel ne dara kii wu fi en CJ 13 wala am na ay mouvement. non waaw man kay dañ leen bëggoon a laaj ku nekk sa équipe rek ku nekk ñëw ci équipe bam wax ñu nan la gisee mercato équipe bam te aussi bu dee kontaan ngeen wala déet ci li nga xam ne moo amagul. Petit moom si équipe la ko bëgg naa mu ñëw wax ma ci City quoi. am Petit Ro bon Petit Citizen nga. Petit Ro est-ce que mi ngi dégg sax. Petit Ro waaw maa ngi di dégg. non man moom sama équipe moom da ngeen lu ma a wax ci xaalis di sànni rek ngeen fi ne yéen ak Liverpool yéen a yem. waaw ok yow man est-ce bu que ma la raw tontu du sax Liverpool saa yi. bu ma la tontu. saa yi depuis janvier yaa dëgg yi leen fi jënd gu. waaye rek jënd na ci loolu lay dara yow. loolu lay dara yow. gars dañ soxla rek moo tax. sama équipe moom amoo dara lu ma koy wax quoi mercato moom baax na xool na lu manqué woon ci moom mu renforcer ko waaw ok damay xaar daal championnat bi ma def loolu noonu des kon mooy année yi. mais yow kontaan nga ci seen défense bi nii yenn saa yi seen défense bi kontaan nga ci. waaw yow xanaa kii déggul olof ma ne ko damay xaar championnat bi commencé ma def leen lu mu leen defoon année yi jàll rek. année yi jàll ok ndax ren moom bokk. nga xam wax nii nag waaw moom bokk ci. mais Petit Ro yow kontaan nga ci sa défense bi seen défense bi mu mel nii kontaan nga ci. tey laa si gën a kontaan nii. ay yéen manqué ngeen latéral droite de. c'est pas grave ñu mun nañ ko gérer. daanoon nañ jé pisson. xanaa Rico Lewis ngeen fa dara def de xanaa Rico Lewis kay milieu terrain la sax. non Rico Lewis latéral la mais Guardiola moo xaw a changé poste am nii sax mais Rico Lewis ñëpp xam ne latéral la ko Guardiola. mais moom dañ koy teg latéral mais ñëpp xam nañ moom milieu terrain la sax kon ab benn Kimmich rek. waaw yow booy bee nu mu tudd sax kii nii borom karaw bi waaye turam bi tamit dafa xaw a lii waaye. kan latéral gauche bi. bu karaw bi bëri booy bu ndaw boobu. aj nuuri milieu terrain la. aj nuuri. Aurélie lay wax Aurélie latéral Aurélie lii la nu mu tudd milieu terrain la mais latéral kii fu mu koy yóbbu xam na ni gauche la moo doon teg latéral gauche Aurélie milieu terrain la. Guardiola daa yàq nit ñi quoi Guardiola muy forcer ay kii nu mu tuddee sax ku jigee Wolves Nunes xaw ma. Nunes waaw xoolal Nunes milieu terrain mu indi ko latéral. Petit Ro yéen année bi ngeen gagné Ligue des Champions bi yéen Akanji ngeen doon teg latéral Akanji lu tax di leen latéral léegi. moo jaaxal yow Guardiola teg na ñëpp latéral. ok di défenseur central mais zéro na ko latéral. di nga Guardiola moom képp kuy wax ak moom si joueur yi moom da nga fiy sonn te di nga gën di fa ngay fanaan. non moom lu mu sentir lay teg ak lu mu gis ak lu mu gént xam moom day gént di teg lu mu gént bu ñëwee moom lay teg par force kenn mënu si dara bu tegee équipe bii mu gañ tey bu tëddee nelaw génte ne moom su yeewoo kii la war a indi da xëy def indi teg ko. looloo leen yàqaloon de final bi yéen ak seen fu nekk saa ay jekk saa yi comprendre quoi ñu xam ni la Guardiola la bëgg. Gundogan naa ko teg 6 quoi yàq classe loolu dem na jëli kii nu mu tudd sax Nico mooy remplacer Rodri xam nga rek loolu moom dafa kontaan noonu rek moo tax mu wax Nico mënul remplacer Rodri. Rodri moom kenn mënu koo remplacer Rodri. yaa ngi gis. koo comprendre amul suñu morom. wesh. Rodri yow équipe xam nañ ko Rodri bu baax. nañ ko ba Angleterre nii. non. mais Petit Ro Rodri ak Busquets ku man Rodri ak Busquets ku man. bul dugg foofu jaaxal ma rek. Busquets du ma la tëttee leen mindeef si kaw suuf si milieu terrain. waay quand même. moo Petit Ro adduna juróom-ñaar laa la wax. pour man nag Rodri moo mën Busquets pour man nag Rodri. waay da ngay génn laaj bi nag de dañ lay génn si laaj bi nag. non Busquets da koo daax football techniquement mais Rodri day défendre day dugal. du dugal du défendre. Busquets nu mu doon seet milieu terrain Rodri dafa ñëw effacé loolu yëpp si milieu terrain 6. Rodri dafa ñëw indi xadar si milieu terrain te Busquets ñëpp xam nañu amul xadar amul dara foo laa la. intelligence ba pare lu muy def ragalu ko. Busquets nu mu ñëwee téye bal si milieu terrain gisuma benn boy bu ko ñëwee téye bal si milieu terrain sa diggu défense nga taxaw ba téye bal gisuma benn boy milieu terrain 6 bu ko ñëwee def sa diggu défense nga téye fa bal mais Rodri dafa ñëw changé loolu noonu yëpp moo tax gars yi dañoo wax Rodri mais Busquets lu mu ne si numéro 6 non tolloo ni nit ñi mais Busquets man du ma ko tëkkale kenn Rodri moom football moderne moom la soxla nii mais Busquets fekkoon na fa ñëwaat nii gars dañ koy écart nag boo dañuy dal sa kaw bu baax a baax nga Rodri bu ñëwaatoon nii maanaam pour Rodri Busquets bu ñëwaatoon nii ñëwaat Europe nii décision numéro 6 non booy dañ koy nekk
yow Big Mo mu laaj la. yow si yow Rodri su jur woon année 80 au lieu que muy judd ay 96 yow yaakaar nga ni dina dugg ci équipe bu Espagne 2010 dina xaj ci équipe. non mais Espagne équipe boobu géewuñu style Rodri parce que Rodri. kam ne saa Busquets moom loolu la ñuy joué. mais man su ma doon tànn benn joueur pour sama équipe Rodri laay choisir parce que Rodri day défendre day dugal Busquets du défendre du dugal te xam nga surtout soo amee ñu mel ne ay Xavi Iniesta ba pare daanaka loolu ku mel ne Rodri nga gën a soxla mooy loolu techniquement moom moo mën Rodri moom mais pour man Rodri ko soo xoolee lépp man da suñu doon jël Rodri laay jël waaw. gisee mercato yi ba nag. yow moom xamoon naa nekk jekk foofu nga doon ñëw si kay mu naan ku nekk si équipe. ku nekk faa ma laaj sa équipe noo gisee mercato. waaw yow léegi noo gisee Inter yow. man cette fois-ci kontaan naa parce que ñoo ngi jéem a indi ay boy xam nga mu doon lu raar loo xam ne Inter ku yàgg xam Inter xam na ne du doxee noonu quoi mais gis naa ay Esposito gis naa ay Boni xam nga gis naa ay Sucic gis naa ay Luis Enrique li ma lay wax nii yëpp. muy Sucic croate la fay la jigéen Dinamo Zagreb joueur bu ay gis kooku est-ce que boobu tëjul waaw comme ni ñu defoon ak Kovacic rek ak Brozovic doo leen xam mais fii ak 3 ans ngeen xam booy yooyu Sucic joueur bu ay la aussi tamit ñoo ngi négocier pour Léon quoi donc gis naa. Léon yi moom dañ koy xëccoo Léon yi moo xamante ne dañ ko xëccoo moom. non yéen moom maanaam yéen moom saa yoo leen gisee ñu nekk ci joueur rek faa ngeen dugg ci diggante bi du ci déconné quoi yéen moom bëggoon leen ñu may jàng mais moom daal j'espère que ne Léon dina ñëw ndax Kivu quoi parce que Kivu xam na ko te loolu mooy avantage mercato Inter bi de kontaan naa ci ak Lookman mi nga xam ne ñoo ngi koy négocier moom tamit Lookman bu ñëwee moom gis naa ne moom voilà équipe bi dinañ ko defaraat te épine dorsale mi ngi fi rek quoi pour l'instant. coach bi moom laa xamagul parce que kii la quoi ku bees la ci équipe bi on verra lu muy joxe quoi mais kontaan naa de ci mercato bi. moo Juve moom man biñ renouveler Kelly laa pare si ñoom man moo xam de lu mu def baax na. dañoo réew quoi. Kelly am na équipe anglais yu bëgg jël de. waaw ma dem. yow imaginez yow Kelly yow fay ci 25 millions quoi pour téye ko quoi non mais Juve réew nañ. mais dara Joao Mario tamit joueur la de mais on verra ba xam. nu muy David moom attaquant la moom waaye David moom Juve xamoon nga ne da koy jaay Juve yooyu la yor Juve daaw lim dépensé daaw la ren noo xaaral ren dañuy def ndànk quoi daaw ñu jël ay seen xaalis bi yëpp di ko sànni ci ay joueurs yoo xam ne tànguñu ren ñu ne xaaral contraire bi dañuy def ndànk quoi David Free Joao Mario 15 millions kenn daal mi ñu jël xaalis bi mu xëpp ko moom man loolu laa comprendre waaye dara yàlla baax na. mais Juve yor na ay joueurs yi yor nañ ko de c'est que daaw saison bi moom. non Juve kay li mu bëgg a def mooy jaay seen joueurs yi ba pare ndax ay Thiago Diallo Arthur Douglas Luiz ay Vlahovic. ñoom ñëpp dañ leen bëgg a jaay ba pare soog a jëndaat yeneen jaay. léegi Angleterre kese fi yor xaalis sooy jaay tamit doo jaay. moo tax ñu naan Timothy Weah xanaa gisoo li xew ak Timothy Weah. ndax Timothy Weah moom am na accord ak Marseille ba pare mais pratique ci xaw ma mooy xaar pour benn équipe anglais ñëw jël ci ko mais équipe anglais moom tamit mooy loolu yenn saa yi nii dañuy gis ni Juve daa nekk en difficulté. moo tax soo xoolee maanaam Europe soo xoolee 10 transfert yi gën a cher yëpp anglais la yëpp laa lay yëpp ay anglais la sax. wax nañu dëgg nag. daa yi nag ñoo nekk ca kaw kay. meilleur championnat au monde kay saa yenn saa yi nii kay. leen neex def leen saf kay la ñuy def. yor xaalis bi ba noppi waa Espagne mën na loolu ñaaw na. xaalis bi kay Angleterre toujours nga jënd joueur 100 millions ba noppi yow wala espagnol yi jàpp dóor la. mu njëriñ la. war ngeen a bañ loolu problème bi quoi. non c'est vrai. ay ñibbi. bon football. voilà. mais Pedro mercato Liverpool noo gisee mercato Liverpool ay tiit wala. nice. Azou maa ngi dugg de. nekk wax rek. nekk la mun de
kii tëj ko nii. daa jàpp Non. confiance quoi danaa la City moo jël mais noo leen gisee numéro 10 yu bees yi léegi ku ci mel ni Mbappé Lamine Yamal Cole Palmer. Mbappé lu muy dox di jël Doole. numéro 10 saay. Mbappé xamoon nga ne da koy moom daaw la ko naroon jël su nekkuloon ak Modric jël na ko bu yàgg. mais moom lu muy doy numéro 10 moomu jaaxal moom du Star numéro la. 10 ba pare. Star waaw na jël set bi na xëccoo set bi kay saay ak Vini mu naan. Mbappé 10 la war a jël Mbappé 10 la lu war a tax jël loolu. Mbappé 10 la war a jël lu yaa tax ngi dégg. loolu. mais Perez xam ngeen Perez nu mu mel Perez bukki la Perez xam na ni numéro 9 bi lu ko Mbappé fay si numéro 9 bi nii xam na ni loolu commerce la xaaral ma jox ko 10 yi xool na di dama fayaat loolu ah commerçant waaw jaay mayu yu bees ah. da si commerce mais Perez man benn instant tamit bëggoon naa mu jox ko Arda Güler quoi xaw ko may. Quand même. bu ko tamit dafa xaw a sonn quoi dafa surprise si équipe bi moom tamit. day dugg di dugal ay jiw de gars yi ba léegi mënuñu ko may chance bu mu bëgg mais xool équipe bi yéen ñëpp dañu joxe seen joueurs yi jox leen numéro 10. saa yi ñu jox ko numéro 10 bi ñu jox ko na kii Palmer jël na 10 bi mais nañ ko jox Arda Güler sax. mu Non, xam ne moom am na ñu war a concurrence ren. numéro 10 naturellement moo gënoon a jekk ñu jox ko Arda Güler wala Bellingham ngay moo gënoon a jekk ñu koy jox. waaw ma non Bellingham moom non Bellingham bokk na ren Bellingham jël 5 non Bellingham doo Zidane. Bellingham baaxul sengu boobu. mais moo gën a na Zidane li nga ko yow Zidane yéen a bokk lu ngeen di fubale nga na nga jël sengu Zidane. mu wane trop ah. non quoi Bellingham dafa teel a indi loo xamante ni gars yi xamuñu ko quoi. gars yi ne Zidane da nga ñuy jël sengu Zidane. bu dee sol ay dàll Adidas gars yi foog yaay Zidane. loolu quoi ah barki yàlla. bàyyi loxoom trop Bellingham. mais gars yi daaw dañ ko bëggoon jox ballon d'or bi de. kan Bellingham. naa la ballon d'or de ah man ballon d'or du ma si waxati dara tant que néewuñ jox nañ ko kii mooy xool d'accord kese amatuma dara lu ma wax si ballon d'or. Baaru. ballon d'or bee lañ toog laa la wax ñëpp xam ne ku koy jël ballon d'or da nga doon xaar ba si jour bi ñu ne la kii moo koy jël ñëpp dañuy toog ñu leen a gars yi xool ne tey kan moo ko war a jël ñëpp seen fi di ñu doog a kàbbar ku ko war a jël mais léegi ballon d'or balaa ngay egg sax xam nga ku ko war a jël. Romano mooy def yooyu day spoil. xool bu daaw bi da ngay yeewu rek ñu ne la ah bu leen dem kii moo koy jël kenn dootul dem. ballon d'or safatul dara. mais ren kan moo ko nar a jël kon bu dee xam nga ko. ren non ren moom dama la fen de moo tax ma ne la bii moom gars yi ñu ngi xoolal man xam nga ma gën a métti man journaliste espagnol yi wër na yàlla ku ñu jaay nga jar journaliste espagnol yi dama leen ragal trop baaxuñu si football billahi wallahi. non loolu kay anglais la kay saa yi. espagnol yi gisoo nañu jaay la ñu yebal mais moom ballon d'or moom Lamine Yamal non ballon d'or moom gars yi nañ ko jox Salah rek wax ji jeex wala boog. waaw Salah yi. waaw nañ ko jox Mbappé. jàpp naa à 100 lan Mbappé waaw doo jàpp naa à 100 bu dee Salah kay suñ ko naree jox Salah kay nañ ko jox Mbappé kay saa benn yoon. Salah wala Rafi. Salah ban. wala ñu jox ko Retegui rek Retegui meilleur buteur série. Salah Afrique Salah bi sax du ko jël nga ne ma. moo ma jaar Afrique bi sax du ko jël. Salah ballon d'or Afrique bi sax du ko jël nga ne ma. africain sax du ko jël nga may yóbbu Europe. parce que moom yàgg na koo jël tey dañuy may chance beneen jaay moom. génn si loolu amul fi de Salah amul lu muy may chance. Salah naar la yow. naar du may chance. kii kay daa baax may chance. nañ ko jox Salah wala Rafinha. Salah daa amul. Hakimi moo ko gën a mérito Salah. Hakimi bon bàyyi boo bàyyi. kan Hakimi moo gën a mérito Salah fuuf. déedéet. est-ce que nit la. mais am na ku ñuy fàtte tamit de Guirassy bokk na si course ballon d'or africain bi de. waaw. loolu laa leen doon wax de. waaye ñëpp d'accord. Hakimi kay moo gën. non Guirassy si la bokk de. Hakimi lañ koy jox xam naa ne. malheureusement Hakimi lañ koy jox parce que même coupe d'Afrique bu war a ñëw sax Maroc la équipe. wax leen ci mercato Liverpool gaan wala Liverpool mi ngi sànni dégg naa daa bëgg jënd kii Isaac. yaa ngi tiit de. mais Liverpool bu dafa war a jënd Isaac sax si yoon. yow de su Liverpool jëndee Isaac dootoo gagné championnat yow. dootuma gagné lan. championnat bi. loolu moo may tere gagné championnat. waaw. Isaac bi moo may tere di gagné championnat xaw ma nu ko kii di waxee Jamal Moussa di ko Jamal info di ko waxee. Isaac moo may tere jël championnat. waaw. bàyyi ma waay Isaac di pël Isaac dama mën a tere jël championnat. waaw toogal foofu. Isaac maa coupe bu mu jël daaw xaw ma coupe
coupe Angleterre mu jël noonu. mais Liverpool am na lépp ba pare ab buteur buy dugal rek la am ndax Salah day passe ba sonn gars yi di raté rek. waaw mais waaw ñun amuñu buteur bi dugal ñun kuy dóor si baar yi lañu am ak si poto yi kese lañu am. moo buteur moom amuñu ko ñaari match toog 5 match. loolu waaye dañoo koy dugal. non bii doo ko gis ren yow Alan day nit yow. bon. ren doo gis loolu 3 match toog 5 match. football 3 match. ren nee naa la Alan ana bi nee naa la ci forme. nee naa la Alan mu nee si di ba léegi lu muy ñëwee si course meilleur buteur xam nga fa la koy ñëwee premier match Angleterre pour premier match journée Angleterre deuxième journée mu dugal si ay 3 bi 4 bi nekk si kaw di leen xaar ngeen ñëw chaque match mu indi benn. United nag loo wax si ñoom United ban nee naa la équipe bu ma gën a gis tey ren ñu jox ko promotion bu garaaw du ma xaar si moom dara ren muy Chelsea promotion bu mu am ren bii laa la wax ci lu mu gagné Paris Saint-Germain bii laa la waaw bu ñëw Angleterre yow. non Chelsea moom Angleterre du fa def dara yàgg na koo def dem Europe. di gars yi laa la xam nga keroog maa ngi ko doon wax sport ma ne ko xaw ma laay bu kee nu mu tudd sax xaw ma parlo foot boobu noonu. xale bu waaw. waaw ma ne ko gars yi juróom dañu dugg wax lu leen neex man juróom moom mu ngi yéeg ndax TikTok dafa ma fandrom juróom sama xol tàng na. mais jàpp Chelsea di wax si Chelsea loo xamante ni laa wax mais Chelsea yéen da ngeen fàtte Chelsea ren daaw lu mu def saison bu mu def Angleterre. daaw dafa jël mais petit rôle bi moom xanaa France nga nekk. waaw moo tax su waa kay. waaw trente kay saa yi di yéeg ak waatu nii kay saa yi. baa li ngay wax waaye yaa ngi may dagg quoi. mais Chelsea moom yàgg naa def yooyu dem Europe di gagné ñëw. non big dañ doon waxtaan ci live boobu. sama xol dafa tàng. kii di Man City kii di Liverpool. ñoom ñaar moom première place bi ñoo koy xëccoo troisième place. gars yi ñun gisuñu Arsenal parce que Arsenal saa yoo koy yaakaaree du ñëw. Chelsea lañ gën a gis ko Arsenal. Petit nag loolu la bëgg Arsenal jënd na Arsenal yow mi doon xas Arteta jënd na 9 de 9 bi gën a ay si. wuy ma fii man. dem rek loolu laa doon xalaat saa yi ndax chaque année saa yi loolu laay wax Arsenal bii année bii mooy seen année. waaye ren dama ni non ren duñ def dara. ren moom entre City ak Liverpool laa jox quoi. non Arsenal ren dina jël benn coupe benn FA Cup. xanaa benn FA Cup. non man li ma gën a gis sax Arsenal mu dem final Ligue des Champions sax ke jël ay championnat loolu laa gën a gis. non mën na koo jël de yow Arsenal yow gisoo défenseur am yi waaye yow Arsenal lépp la am. mais si yaa ngi ne taxaw Liverpool xanaa xamoo lu ma gën a métti si jënd Angleterre ren man nii moom si gën a métti. man ni zone équipe yi sa yeneen rival nan la ñu mën a di jëndee yow mënoo dem jënd da nga dem jënd Mobo ak. mais moo aay na de. mais Mobo xam naa ne aay na. xam naa ne Cunha tamit jënd na. non Petit Lo xam nga nu mu demee. mais man ni warul la bàyyi Eze. non United dafa yàgg dem si àll bi di jënd ay joueurs yu cher te joueurs yi toj Premier League nekk fii moo tax mu dem jënd. yow Cunha 60 millions cher. non man United li mu def dafa see ànd de. xam nga boo bokkee ci championnat. da ngay nekk ci championnat boobu di toj Juve noonu la doon def day dem Pjanic ci toj mu dem jënd ko teg. Higuaín mu dem jënd ko teg. seule différence que Juve moom ci gagné championnat. United bii nag gars yi dañuy ñëw duñ def dara. gis nga kii di Man ñëw. Chelsea. gars yi dañ leen di nax si lii lu mu tudd sax. si mercato yi ba sonn. du benn yoon du ñaar. mais Chelsea tamit. Chelsea tamit day nax waa Arsenal. Chelsea noonu la mel te loolu xam nga ñoo koy def. mais loo leen wax ci mercato Real bi wax leen ci mercato Real bi bokk Real jënd na Mastrantano jënd Carreras jënd. jënd nga lu baax. yow xanaa fan sa Real baax. moo fan sa Real naa fan sa Real ne jël Real jënd dara lu baax. Citizen la waaye sax mi ngi kii. Real ak Barça kan moo gën kan man. waaw. ñu naan la à part City nii Lamine Yamal rek laay topp yow. waaw. am kese. Lamine kese kan. mais Real milieu la war a jënd quoi milieu bi baax. du mel ne Rodri Real. dégg naa Real day waaj a jënd Rodri de dégg naa ko de. non duñ ko jënd. Sentinelle bi taxaw la war a dem jënd Sentinelle bi taxaw. loolu laa gis. Sentinelle bi taxaw amuñu ko Real loolu mooy seen problème. ren dinañ dund lu métti. sport du ma bàyyi ma fenn fu ma nekkoon maa ngi fa ba nii man sama proposé dama koy défendre ba nii Real Madrid du def ren lu ma yëng si championnat ba si Ligue des Champions du def lu ma yëng
waa baax na on verra Atlético tamit gars yi jënd na ci jënd na sama joueur bi bàyyee na. mais son gars yi man maa ngi ñëw dem nag de saa yi. ah si kon kon dañoo tëj kay. jot na sax. léegi ba ci kanam. gars yi ba ñuy lim équipe da ngay nangoo lim équipe nga ne ma Atlético. Atlético ne tago Almada la leen jënd. ñoom nit ñëpp waa. waaye dañ ciy defee jiwu zoro Lyon laay tago Almada la jënd. Almada baax na de. Almada baax na ak Alex Bayern. ak Alex Bayern. mais gars yi Retegui nu muy def Arabie Saoudite moom. Retegui nekk naar yi jënd nañ ko non Retegui moo ñëpp. tapper rek nee naa la pour dem Arabie Saoudite da ngaa tapper rek. non foofu la xaalis bi nekk nag. ak Joao Félix. boy lu muy def Arabie Saoudite. booy di ay tap rek booy di ay tap nee naa la di nga xam ne di nga Arabie Saoudite ñoo fa doon njëkkante nii. suñu mbokk sénégalais yi africain ñëpp war leen njëkkante. mais su ko tubaab yi nii dañu war a ñëw taxaw fii wane lu ñu mën ñoom ak lu leen tubaab yi jàngal. mais Retegui argentin la ñoom yi seen situation comme africain yeeg. yow dama bàyyi nga ne ma tuuti Argentine ñu ñëw taxaw fii waaye yow ne nga am fii nu mu tudd Série A yaa fay ñàkk a def meilleur buteur. yaa ngi si championnat naa bi pour lan. léegi yaa ngi fàttaliku Oscar ba mu nekk Chelsea doon toj Chelsea Chinois ñoo jënd ko. yaa Ousmane ngay wax. ak Hulk comme Sénégal. ak Hulk comme Sénégal bi. tamit. waaw moom laa leen Argentine tamit comme Sénégal di. Argentine comme Sénégal. non Argentine ak Brésil mënuñu bokk sax. Argentine Brésil yoruñu xaalis de lu leer laa wax. mais Brésil lu muy dund moo gën a métti Argentine lu muy dund. ça dépend ci fi nga dëkk rek. ça dépend ci fi nga dëkk rek. voilà li nga parce que fi mu dëkkee boo xoolee nag booy fi ñu dëkkee. non Retegui fi mu dëkk. Sud-américain yi moom soo leen tegalee xaalis bi la ñuy lu leer laa wax xanaa gisoo booy bi nu mu tuddati booy bi nekkoon Aston Villa. Durant. waaw. Durant daa daw yu gaaw sax la daw. waaye petit yow mii di wax sax yow bu ñu la tegaloon 20 millions kii di la fay 2 millions 20 millions ngay jël. waaw boo xoolee noonu waaw loolu yow dañ ne man tubaab laa man dama tubaab bi. nga man yow ñaan na rek waaye yow. mais rafet na li war a def moom. nañ ko yamale foofu Sénégalais timis baa ngi jot. waaw noonu la demee. waaw noonu la demee maa ngi si bi nii sax. non rafet na yow ba yow suñuy waxaat si football nañ la kii waat nañ la invité waat dégg nga. non espoir daf may bàyyi si biir rek mu xamante ne. yow ma ne ñëw. day nelaw waaw xoola épisode bii di ñëw su championnat yi commencé na nga dugg. suñ dooree City nag dégg nga suñ dooree City na nga dugg. yow man City rek laa mun défendre yow. City Arafat rek laa mun défendre. dégg nga. City Arafat kese laa mun défendre. ñu si des mënu ma si ñoom dara. kon neex na. baax na. rafet na rek gars yi. rafet na ba fan incha allah. incha allah. jaajëf.